C'est parti les gars. C'est parti les gars. Mhm. C'est parti les amis. Yes, yes. C'est bon. Alors salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte vraiment dalal leen fi nga xam ne moo di seen chaîne Senewood TV le meilleur du divertissement di am mbégte vraiment dalal leen encore une fois comme tous les jours sur notre antenne Senewood TV le meilleur du divertissement intelligent di nuyu bu baax sama waa ji Alaaji ñu ngi lay nuyu di espérer ne passé nga un excellent week-end ah. waaw del maa ngi lay fay waaw alhamdulilah sant yàlla. noo dundee week-end bi. waaw week-end bi gudd na nag. waaw gudd na mais sant yàlla. neex na quand même parce que dund nañ ko ci jàmm. alhamdulilah et puis képp ku ñu xam j'espère que dund na ko ci jàmm. parce que dégguñ ci dara loo xam ne c'est regrettable comprendre nga. donc maa ngi ci sant yàlla. ute week-end bi passé ah. waaw. tout à fait week-end bi passé moom c'était un peu amer. xam nga par rapport ak bii donc. sant yàlla na week-end yëpp di mel ni week-end bi ah. mbaa mu koy gën raw sax. mbaa mu koy dàq. waaw di nuyu Sistafa aussi. moom di ko jaajëfal aussi di amal mbégte ak kontaan ci bokk ak moom plateau bi ah. ok dégg allez borom ruq ba mu mokk maa ngi lay béggee bu baax a baax di wax ne mbégte la vraiment di partager plateau bi tey nag jaune nga may ah. waaw couleur Comet Média nga maye tey. waaw tey moom laa andi naa à tout moment fu ne laay génn. maa ngi lay nuyu Papa Del di nuyu sama nijaay tonton Alaaji Mbay di nuyu suñu mbokk internet aussi Senewood TV di leen naan namoon nañ leen waaye xam naa ne aussi suñu nam moo dàq seen nam waaye doom ndeyam da caa dëggal su koy nampal da koy xool sama yaay ji maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak sama baay booy bi nga xam ne sama xarit la sama lépp la. di ñaan yàlla ñi nga xamante ni ñooñu jur ju fa nekk gënal leen fa ñu jógee ñu càbb féete ginnaaw yàlla may leen liberté. ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci hôpital yi ñëw itam yàlla génne leen fa ñu nekk dinañ kilifa diine kilifa aada yi. di am contentement bu baax a baax aussi di bokkaat ak yéen plateau bi yéen itam sama ñaari yaay yi nga xamante ni sama lépp lañ. def nañu ay ndijaay de boo ñu defee ay ndijaay tamit ñu jël de. waaw vraiment ah. waaw ñu def ndijaay moom ñu jël moom cër moom kenn du ko bañ. waaw dëgg la de cër du tuuti. kilifa sax moo dul tuuti. waaw donc bu ñu defee ndijaay ak papa moom dañuy jël moom bien vrai que dina xaw a doy waar pour ñu matee ko nag quoi mais bon ah. waaw mais nañ ko jël rek. nañ ko jël rek cër comme jox nañu ko. waaw da ngeen ko war a jël sax nag. waaw mais Sistafa noo def ak weekend bi nag. bay sant yàlla comme ni ko tonton Alaaji waxee rek ute naa ak weekend yi nga xamante ne mooy si weekend bi ñu génn bi passé. en tout cas sant yàlla. sa micro moom doo si wax mukk xaw ma dañ laa déddaleeg moom xaw ma lan daal. en tout cas sant yàlla di ñaan yàlla defal ñu jàmm parce que weekend bi neex naa. gis nañu ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Mbacké. macha allah presque mën nañu vendredi samedi dimanche mu ngi ko passé ak ñun. fii ci Ndakaaru Njaay di ñaan yàlla def jàmm moo tax ma ne weekend bu ute naa weekend wala passé. Mbacké dafa mel ni moom bi mu ñëwee la xel yi dal de vraiment Alaaji. waaw te gis nañ ni indaale na xewal yi aussi parce que guddi gi muy dugg see Dakar gis nañ. taw bi mu taw te loolu. c'est des signes yoo xamante ni yuy montre que ni xewal dugg na ci dëkk bi bien vrai que nag fekk na fi xewal. ndax wax dëgg yàlla ñu baax ñu ngi Dakar waaye. nit yàlla moom bu ñekk see ci barab. day am mandarga yoo xam daf koy ganale bi waaw day wane ni mandarga ganale bi waaw c'est ça donc. sant foofu yàlla dinañ fa taxaw tuuti ah si ñëwu sëñ Mountakha Dakar ci jamono ji nga xam ne dëkk bi rëbëjoo na kenn xàmmeetul kenn ci wàllu insécurité ak yeneen sëñ Mountakha ñëw ci Dakar ci période bi mu mel nii dañ ne ko sëñ bi jamono ji foog nga dem daal Dakar parce que Dakar daal mooy ndeyu bërëb yi nga xam ne moo gën a rëb ci Sénégal mu ñëw fii tombex période boo xam ne vraiment comme ni ñu wax léegi période bu doy waar la mais on a senti quand même que nit ñi am nañ benn engouement boo xam ne ñu bëri profité nañ pour dem julli ji assister prière bi xam nga jour boobu maa ngi jël terre bi mais y avait beaucoup de monde boo xam ne mënoo sax imaginer
sérieusement mu nekk lu am solo mu nekk un signal fort ne suñu kilifa yi surtout kilifa diine yi dañuy ñëw au moment opportun fi ñu leen di soxlaa dañ leen fay fekk quoi. waaw non mais xam nga aussi del encore une fois moom dama koy ñaanal mu yàgg fi te amiin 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 comme ni ma koy ñaanalee kilifa diine yëpp del ñoom dañoo xam lu ñu xamul ñoom li ñu xamuñu ko. kilifa. dana fàggul nit loo xam ne sax du ko xam wala mu tere nit loo xamante ni nit jàpp ni loolu daa gënul ci moom alors que loolu gënul ci moom te moom mi ko koy tere. moom rek kay xam ne gënul ci moom. donc sëñ Mountakha bon li nga wax sax man bàyyiwuma ci woon seetlu. waaye mënees na ci sukkandiku. jàpp ni peut-être que bokk na ci li tax mu ñëw Dakar. comme je l'ai dit tantôt. ñoom li ñu xamuñu ko ndax ñoom seen gis daa gën a sori. suñu gis ñun. tout à fait peut-être que ñoom am nañ gis koo xamante ni li leen suñu borom xamal. mën nañ koo bañ a xamal. donc suñu mën a man bon am naa espoir que ni ñëw gi mu ñëw Dakar ni peut-être dina apaiser affaire yi. dina tegaat affaire yi ci yoon. et puis jàmm dina amaat. et puis mu doon jour boo xamante ni bon toutes les confréries yi daje nañ fa. mu nekk un jour de recueil. boo xamante ni nit ñi daje nañ fa ñaan tàllal loxo te xam nga. bon du yàlla moom du ñëpp lay gàntu seen ñaan. amaana des fois nga dégg ñu ne nit lekk de jën boo xamante ni xamul mool di ko napp. ça veut dire que ni nit mi ngi taxaw di ñaan alors que li muy ñaan ki koy ñaan sax mi ngi ailleurs. ñaanu kooku moo nangu. moo tax loolu mu doon sàkku suñu borom defal ko. alors que donc li ma ci kiiwaat rek mooy lépp lu ñu fa mën ci ñaan aussi yal nañu ko suñu borom defal. yàlla nañu ko am te mu doon loo xam jàmm joo xam ne day sax quoi abadan c'est ça quoi. ci safa. voilà comme ni ma ko waxee rek dama tout le temps damay naan ñun Sénégal lu ñu am benn dëkk amu ko parce que keroog gis nañu dëkk bi yëngu na macha allah jaxasoo na ba doo comprendre ñu toogaat beneen week-end li ko dalee vendredi samedi dimanche. sëñ Mountakha Mbacké daal di fi nekk daal di dalalaat xelu doomu aadama yi. comme ni ñu koy waxee El Hadji Abdou Dabakh Malick Sy. dañuy naan borom 40 ans zéro faute heure bu Sénégal yëngoo rek dañuy andiwaat ay kàddoom mu daal di defal doomu aadama yi. daal di dalalaat xelu doomu aadama yi. waaye keroog mën nañu sëriñ Mountakha Mbacké moom itam def na ni mel parce que toog na Masaalikul Jinaan daal di jiite nit ñi vendredi bi. ñëpp jullee. mu ñaan ci yàlla mu comme ni nga ko waxee vendredi ba dafa tombé muy taw juste presque mën nañu boobu Dakar mi ngi soog a taw. boobu mu nekk suñu première loolu nekk xéewal aussi di ñaan yàlla lépp lu ñu fa ñaan yàlla nangul ñu ko parce que nee nañ kenn xamul ban ñaan moo am barke aussi dañuy ñaan yàlla def jàmm di ñaanal suñu Mountakha Mbacké moom itam yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam mu fekkee lépp suñu kanam ndaxte am na fi soxla nañu ko daal en tout cas bu si kanam. vraiment gis nañ depuis loolu nag. dëkk bi calmé wu la. mu nekk lu am solo mbokku taalibe yi également am ci benn farlu bu doy waar. ci bëgg a gis sëñ bi ci saafonte ak moom mu mel ni daal gars yi bi ñu gisee sëñ bi daal. waaw non mais del xam nga. dañuy ressourcé wu sëñ Mountakha. waaw ñoom Dakar day nekk quelque chose boo xamante ni day nekk lu marquant ci murit yi. li tax ma wax ko mooy sëñ Mountakha waajuram sëñ Bassirou. mi ko meññ bon mi ngi gën a jamono 1895. bi muy gën a jamono dafay tombé ak Serigne Touba di dem ci géej gi ñu koy déporté ci exil bi. bon waajuram nag bon Serigne Touba gisu ko ba tey. ci ginnaawam biñ ko transféré Saint-Louis ci la gën a jamono nga xam ne bàyyi woon na message que ni kii ñëw. bu ñëwee bu fekkee góor nañ ko tuddee Seydina Mohamed bu dee jigéen nañ ko tuddee Soxna Khadija. sëñ Bassirou moom nag biñ ko waxee maam Cheikh Ibra laaj ne lu sëñ Tuubaa njëkk a wax ñu ne ko góor la bu dee góor la njëkk a wax mu ne kon góor lay doon ndax lu mu njëkk a wax mooy am. donc sëñ Bassirou moom bu fekkee waaw sëñ Tuubaa dem ci géej gi ñëw ñibbisi. bon 7 ans après nga xamante après exil bi la koy soog a gisaat. nga xam ne bi mu ñëwee fekk na ko mu dal alxuraan sëñ Daam Abdourahmane Lo sëriñ Tuubaa biñ ko indilee da ko laaj fan nga yem ci alxuraan. mu ne ko maa ngi yem la xat radiyallahu anil mu'minin is bàyyoon ko tax sajara nga xam ne suñu borom foofu li mu fay diggee mooy ngërëm. kon Serigne Touba wax ni moom day aaya bii ma ko fekk donte alxuraan 6666 aaya la. su ma ko fekkoon mu yem ci beneen aaya. damay dëpp delluwaat xam ne li ma wuti woon aw ma ko. parce que bi may génn la gane jamono. ma dëpp laaj ko fu mu yem ci alxuraan mu di ma wax ni ma fi yàlla di déelee ngërëm ci biir alxuraan ça prouve que ni la ma sàkk ji woon suñu borom gërëm na ma ci. donc suñu Mountakha moom nag bu fekkee ni
waajuram moment boobu la gën a jamono te son père n'a jamais été khalife de Serigne Touba. Son père n'a pas été khalife de Serigne Touba. Donc bu fekkee ni moom dafa nekk xalifa Serigne Touba. te mu demee noonu mu ñëwaat Dakar ça prouve que ni Serigne Touba 3 jours yooyu mu defoon Dakar nga xamante ni Serigne Touba wax na ni ñetti fanam yooyu bu ko fàttalikoo day bëgg a jël ngànnaay xare bu fekkee nag 3 jours yooyu nga xam dañ ko tëjoon dans une xam nga li doy waar mooy 3 jours yooyu mu. dafa fàttaliku dafa doy waar. dafa doy waar xam nga 3 jours yooyu mu def Dakar. ci benn cellule bi 1 mètre carré lañ ko dugal. 1 mètre carré 1 mètre carré Kandjel Diop tey jii Serigne Touba am biir Dakar 21 000 mètres carrés yoo xamante ni moo ko. ça prouve que ni sunu borom fay na ko biir Dakar. coono googu mu dajoon ci 1 mètre carré bi 1 mètre carré bi fay nañ ko multiplier ko 21 000 fois. donc ça moom loolu li ma ciy waxaat daal mooy fay Serigne Touba. le Serigne Touba ci biir Dakar la sëñ Mountakha doon dëggal si moom la doon firndeel moom la doon fesal. foofu dañ fa taxaw tuuti parce que sëñ Mountakha également dafa mel ni ree ji rek day dalal xel quoi li ñu naan ree bu neex moom ree bi rek day dalal xel le fait que nit ñi gis ko rek ça apaise les cœurs. mu nekk koo xam ne liñ seede ci moom également lu yéeme la ko lu doy waar la ndaxte ñu ngi dégg benn vidéo boo xam ne waa ji mu ngi waxtaanee li nga xam ne mooy sëñ Mountakha waa ji fekk daal sëñ Mountakha di ko xamal ne ko Mbàkke da ngaa war a nelaw da nga war di noppalu ak yeneen parce que noppalu dafa am solo ci yaram ak yooyu mais sëñ bi ne ko mais man su ma nelawee man suñ ma fekkee may nelaw loolu lañ ma war a wax vraiment loolu maamu ma ko njëkk waaw mu nekk jàngat bu doy waar boo xam ne mu lay informer ci nit ki présence am ak ci conscience am bi nga xam ne pratiquement moom. waaw non xam nga fi may njëkk a taxaw sax mooy li nga ni foo ko gis il est toujours jovial. mi ngi reetaan et tout xam nga bu fekkee xam Sëñ Tuubaa doomam ju ma am par exemple on peut dire que cërug suñu borom la may la bu ko may mais bu koy may da koy tëggal jëm. xam nga suñu borom turam bu nekk melokaanam la. waaye dafa bokk ci turam yi al Bachir mooy mbég mi. bu fekkee ni nag bi mu koy may waajuram moom Serigne Touba bi ñu koy tëggal doomam jooju di Sëñ Bassirou di waaju Sëñ Mountakha al Bachir lañ ko tuddal mbég mi kon sa mënta ñàkk Sëñ Mountakha saa su ne nga di ko gis ci mbég parce que loolu mooy turu waajuram al Bachir comprendre nga donc mu doon quelque chose boo xamante ni Sëñ Mountakha nag loolu nga wax mooy Sëñ Touba maamam dafa am bis bon am na ci loo xam sax neexul wax ci rajo. waaw waaye dañuy waxtaan rek ndax góor yàlla moom. sunu borom nu ne lay wonee boppam. Sëñ Tuubaa wax nañ ni bi mu nekkee tout tànk. soxna su mag soxna jaara yeetal na ko. nga xamante ni boobu da koy junj ni jamono sunu borom mën la ko nar a dénk. bi mu koy yeetalee bay génn néeg bi di mel ni kuy bañ a def bruit di ko woon ginnaaw di dox. di yoot Sëñ Tuubaa wax ko ak moom te boobu mi ngi nekk ci toll ci 3 mois 13 jours. Sëñ Tuubaa wax ko ne ko su ma yàlla dénkee jamono may nelaw fan ngeen jëm waaye daf ci am loo xamante ni neexut a wax. mais Sëñ Mountakha tey ji am na ci loo xamante ni mënul nekk ci ñi nga xamante ni ñoo ëmb jamono. ŋànk jamono di aar jamono ba pare bëgg di nelaw. ñooñu bu ñu nelawee ñun fan nañ jëm. donc ñooñu seen lépp dañ ko consacré ci jaamu yàlla. seen lépp dañ koy jox suñu borom. daf ci am foo xamante ni boo fa toll ci suñu borom. say nelaw day jeex. sa lekk day jeex. sa lépp day jeex. lu dul yàlla du la ñor ndax jaamu yàlla nelaw li muy neex neex. am na ci ñoo xamante ni jaamu gi ñu jaamu yàlla moo leen ko dàqal foofu. donc ñooñu mënuñoo nelaw. ce type de personne là. tout à fait si Safa. waaye comme ni ko tonton Alaaji Mbay waxee rek en tout cas dañuy ñaanal Sëñ Mountakha Mbacké rek mu yàgg fi te wér. amiin gis nañu weekend bi Sénégal lan la waaw ñun ñëpp maanaam ñu ngi bëgg a dellu si waat comme nañu meloon daal jàmm ñu jàmm lañu xam xamuñu daraay fitna xamuñu daraay ay vraiment daal na ko fi yàlla bàyyi ba ci kanam. amiin mu nekk lu am solo Mbacké di ko ñaanal vraiment yàlla bàyyi ko fi lool te mu ànd ak wér bu baax a baax parce que bëri na njëriñ macha allah. di nuyu également toute la communauté mouride vraiment di leen nuyu di leen ziar mais di nuyu également Mbackiou taalibe. Mbackiou Faye Mbackiou gars yi nee nañ moom gars yi nee nañ Sëñ Tuubaa gis na ko ndax addiya bi. waaw mais addiya 1 milliard moom defe naa ci yoonu murid bëriwul noonu de. ci del lay rëy ak man ak Sistapha mais du rëy ci Sëñ Tuubaa. non.
parce que xam nga loolu rek Sëñ Tuubaa. waaw. Sëñ Tuubaa moom dama lay wax benn affaire dara feesul bëtam. La preuve mooy waxuma moom Sëñ Tuubaa. mais sëtam bii nga xamante ni moo fi nekk man dafa am question bu ma posé wu keroog. bi affaire bi amee dama ne ki joxe milliard bi. ak ki ñu jox milliard bi kan moo ci gën a banaliser milliard. parce que milliard dafa neex ci xol c'est égal à 1000 millions 100 000 billets de 10 000 la yaa ngi may dégg bu baax 100 000 billets de 10 000 la nga jël ko jox ko nit xam nga ki yëkkati milliard di ko joxe kooku milliard tiitalu ko ndax bu ko tiitaloon dina ko joxe waaye nag ki mu jox milliard bi moom ba mu wëlbatiku joxewaat ko ne ko nañ ko def ci lee ñoom ñaar kan la ci milliard man man seetlu bi ma ci am dama ci seetlu ni dañoo jàngal àdduna ni xaalis du dara ndax këyit la rek di dafay liggéey. waaw non moyen d'échange la rek. waaw mooy la boo xam ne pour échange la rek parce que xaalis yàggul ci kaw suuf. mais li ëpp importance mooy. nit ñi bon nañu ak taalibe rek. comme je l'ai dit Mbacké Faye bu ko milliard këfoon du ko joxe. ay sëñ Mountakha bu ko milliard këfoon moom it. du ko jël di ko defaat ci liggéey bi nga xamante ni tàmbaleegul wala mënoon na koo téye ba liggéey bi tàmbali sax. mu soog koo kii mais tegoo koo xam tegoo ko sax pause. dafa ko tegaat carrément si liggéey bi. non daf ko jox mën a ko tegaat dugalaat naa ko nañ ma ko defalaat ci liggéey bi. mooy ça prouve que ni mooy li may wax ni ñoom ñaar ñëpp dañoo banaliser milliard. waaw ñu mel noonu nag boo leen amee taalibe boo xamante ni par exemple milliard këfu ak sëriñ boo xamante ni milliard këfu ko. dañuy doon ñoo xam ni ñu exemplaire lañ. Sëriñ Tuubaa nag moom dafa wax ni. dara feesul bëtam ndax. dafa am dinaa nettali benn anecdote pour wane ni Sëñ Tuubaa junni ak dërëm la yemale. dafa am ku ñuy wax Sëñ Masiise Ndongo ci mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa dafa bay ba mbay mi jeex ba nawet bi jeex mu jaay mbay mi am dërëm ci jamono jooju c'était quelque chose mu jël dërëm bi takk ko yóbbul ko Sëriñ Tuubaa jamono jooju mi ngi fekk Sëriñ Tuubaa nekk ci exilu Mauritanie bi bi mu demee ba yegg jox Sëriñ Tuubaa dërëm bi Sëriñ Tuubaa jël dërëm bi waaye ci saa si fi mu toog la maam Cheikh Ibrahima yónni ku ñuy wax Sëriñ Assane Thiam mu yëkkati junni indil ko Sëriñ Tuubaa gànnaar addiya 5000 francs junni léegi Sëriñ Tuubaa moom li muy wax dafa ne junni bi ñu egsi nii dërëm bii lay seede ki joxe dërëm bi am na xolu joxe junni bi est-ce que yaa ngi may dégg ba c'est ça qui prouve que ni Sëñ Tuubaa junni ak dërëm la yemale la preuve mooy màggal Tuubaa boo xoolee li mu wax daf ne ginaar ba géléem lu ci waaye mën nag ma ko ci defal bu ci def ginaar ba xeeb ko bul ci def giléem ba yéem ko ndax bis bi àtte na lépp ça veut dire que ni kooku ginaar ak géléem la yemale donc moom li ko ëppal importance mooy pas-pas bi ak jublu bi ak yéene gi te yàlla sunu borom sax moo demee noonu parce que Serigne Saliou laa dégg muy wax ni jëf boo ko jëfee xeeb ko daa fekk ñu nangu jëf ci maanaam ça veut dire que ni ça prouve que ni rek bon encore une fois yàlla ñu Serigne Touba gën a dimbali ci taali bi rek quoi te jox ñu xéwal yoo xamante ni dinañ ci liggéeyal Serigne bi jaamu ci suñu borom dimbali ci néew di doole yi c'est ça quoi. comme ni ko tonton Alaaji Mbaye waxee rek nee na Serigne Touba dërëm ak lan ak junni. ak milliard ak milliard waaw dërëm ak milliard moom la yemale. ndeysaan Serigne Mountakha ñu jox ko 1 milliard. àddina Mbacké yu fay. 1 milliard 1 milliard. non te 200 millions la ko joxoon ci ouverture ba. waaw ndax nee na ko Mbacké sant naa ndax gis naa ça veut dire que 200 000 yu mu ko ni 200. Mbacké ñaanoon ñu waay. waaw Mbacké ñaanoon xam nga ko joxoon ci ouverture ga mu ñëwaat joxaat ko 1 milliard. barki déew moo tax mu ne ko Mbacké sant naa te gis naa ça veut dire que ni ngëm tamit dafa am solo ci doomu aadama kenn ñu ko waxee ñaan moo mel noonu ndaxte dafa ñaan premier si au début yëkkati benn som jox ko gis nga sëñ Mountakha Mbacké tamit daal di fiy ñëwaat mu triplé waat affaire yi 1 milliard mu yëkkati jox ko sëñ bi tamit macha allah yëkkati waat xaalis bi delluwaat ko dugal ko ci liggéey gi waaw mais xam nga milliard Mbacké Faye peut-être que les temps sont durs moo tax peut-être milliard Mbacké Faye bu mën a impressionné nit ñi mais milliard nit yàgg na ko joxe ci yoonu murid. dëgg la ku ci mel ni ay Ndiouga Kébé mais nag il faut dire que quand même milliard du ñëpp ko am aussi. waaw c'est ça sëgam 10 000 du ñëpp ko am. waaw mais xam nga milliard aussi expliqué xam nga mooy li ma lay expliqué sànq ci dërëm bi ak junni bi fekkoon suñu ci waa gànnaar. am na koo xamante ni mi ngi joxe dërëm Mbacké Faye ëpp ko xolu joxe.
waaye wërsëgu joxe la ko ëppale. c'est ça nit ki xol mooy joxe. mais du parce que nit am na milliard te franchement amul xolu joxe ko. waaw dégg ñu ne joxe si xol la. joxe ci xol la nit am dërëm te am xol koo xolu joxe ko toog donc problème bi lépp mi ngi sukkandiku ci li lay suñu borom jaral li la sëriñ bi jaral. Mbacké Faye peut-être que sëriñ bi moo ko jaral. waaye nag en retour xam ne ni sëriñ bi moo ko defal loolu lépp. moo ko defal loolu lépp parce que reconnaissance boobu la am ba di ko delloo. tey jii boo gisee dégg nga mu ne ko te loolu yàgg na ci yoonu murit boo déggee mu ne ko bu dagganoon tey la maam Cheikh Anta bëggoon a def ma def ko. maam Cheikh Anta ngan gi mu defaloon sëriñ ci waa rey lu nekk ba ne bu rey nit dagganoon ma tër nit tey rey ko. après retour d'exil bi nga xamante ni ku ñu wax suñu As Camara moo taxaw joxe boppam ne nañ ma rey man. donc ça veut dire que ni bon Mbacké Faye na ko bu la maam Cheikh Anta defoon su daganoon tey ma def ko wala ma jël kenn sama ñeenti doom yi def ko. ça veut dire que ni kooku am na fu mu teg Serigne Touba. xam nga problème bi mooy pas-pas rek pas-pas moo am. non loolu retour d'exil bi la ko maam Cheikh Anta defoon. te li tax mu def ko il faut sax ma éclaircir ko. parce que bi Serigne Touba jógee ci géej gi le 11 novembre 1902. nga xamante ni après retour d'exil bi la dafa jaar ci ay dëkk yu bari. bien avant muy ñëw Daaru Salaam bi nga xamante ni mooy ville bi nga dëkk boo xamante ni moo ko sàncal boppam. bi mu wàccee Dakar dafa dem Saint-Louis. Saint-Louis était la capitale de l'AOF. def décharge pour wane ni ñibbisi na. jaar dëkk yi ñuy wax Louga bari jàmm Cissé Ñaxal jaar Mbàkke Kajoor et cetera. yaa ngi dégg. ñëw Daaru Salaam bi mu ñëwee Daaru Salaam nag maam Cheikh Anta daf ko doon ganale bi mooy festin yi chaque jour da doon rey ay nag gëléem et cetera. bon donc un jour mu laajte nag ne ba xam tan yi ci àll bi charognard yi yëg nañ ngan gi may ganale Serigne Touba. ñu ne ko dee mu ne kon nañu rey ay gàtt sànni ko ci àll bi ndax tan yi mën a barkeelu ci ngan gi. est-ce que comprendre laaj ba xam ndax xorondom yeeg fourmi yeeg yooyu yéeg nañ ngan gi may ganale Serigne Touba. ñu ne ko non mu ne kon nañ jël lépp luy pepp tasaare ko ngir xorondom yi mën a bokk ci ngan gi. ne ndax suuf si ñuy dox yéeg na ko ñu ne mu ne ana ku nangoo joxe bakkanam ñu teralee ko ñu jox ko suuf mu barkeelu ci ngan gi ci la As Camara taxawee nag ne nañu ma rey man. ñu barke mais xam nga comme góor yàlla moom daf ci am loo xam du ko seetaan fi As Camara taxawee ci la ñu ñëw tàggee leen koo xamante ni ne leen am na ko wàcce liggéey kooku wàcce liggéey keroog la ñu jël. teralee ko suuf c'est ça loolu lépp di baatunu Serigne Touba quoi. waaw loolu la Mbacké Faye nag di wax naan bu joxe bakkan la maam Cheikh Anta defoon. joxe bakkan daganoon. ngir jox ko àddee Serigne Touba. dinaa ko def tey wala ma def ko ci sama ñeenti doom yi. c'est ça quoi. mu nekk lu am solo taxawaay bu am solo boo xam ne tamit taxaw na ko parce que liggéeyu Massalikul Jinaan ba également moo fa duggee da nga naan fii Turquie nga nekk wala Arabie Saoudite nga nekk. mu nekk liggéey boo xam ne en terme de moyens yi nga xam ne concentré nañ ko foofu c'est juste énorme. bon xam nga c'est une mosquée boo xamante ni coût bi 37 milliards. 37 milliards tout à fait. te Mbacké Faye bon mu doon koo xamante ni xam nga li doy waar mooy Serigne Touba wóolu la. Serigne Touba liggéey loolu dafa am ko mu si ñëw Serigne Saliou ne ko dama bëgg liggéeyal Serigne Touba mu ne ko da ngay fexe Serigne Touba liggéey loolu bu la liggéeyaloo moo lay jox jumtukaay yi ñu koy liggéeyee. donc Mbacké Faye bien vrai que jàmbaar la mais chapeau aussi au mouride parce que tamit mouride yi Massalikul Jinaan Serigne Saliou moo ko initié en 2005 lañ tegoon pose première pierre bi nga xamante ni boobu guy mouride la nekkoon fi ñuy wax tey ñu xayma ba mais espace bi dafa tuuti woon par la suite et puis mu am ay coow yu sew bon dama ci revenir ci lañ leen délogé foofu Abdoulaye Wade jox leen foofu mu nekk présentement mais li lay woon ni rek foofu domaine zone réservée la woon. est-ce que xam nga ni Massalikul Jinaan fi mu nekk moom maison du parti socialiste ñoo dend. ñoo dàq jaay suuf ci àdduna. lan moo tax ba ñooñu zone boobu gisuñu ko woon ba jaay ko. est-ce que yaa ngi dégg bu baax li may expliquer. benn ñaar mu nekk barab boo xamante ni ndox rek fa nekkoon ak ay garab. et pourtant. bu fekkoon ni yitteeloon ne état pour mu sëkk ko dag ko ay terrain du dara. mais
peut-être que Serigne Touba moo def li tax ñoom seen xel demu ci woon sax. ba waa parti socialiste yu jaayuñu ko. Serigne Saliou nag bi mu defee pose première pierre bi en 2005. te li doy waar mooy Serigne Mountakha moo ñëwoon moom la Serigne Saliou yebaloon mu ñëw teg si xeer bi tey jii moom moo ko inauguré. Serigne Mountakha. Serigne Mountakha Mbacké en 2005. moo ko inauguré woon. Mbacké Faye aussi doon ci jàmbaar joo xamante ni moom aussi wax dëgg yàlla dañ koy félicité. li tax ñu koy félicité mooy sëñ Saliou Thioune bu sëñ Béthio laa dégg samedi bee passé dama nekk cant dama toog cant Mbacké Faye toog ma toog mu ne CDE moo liggéey jumaa ji. CDE waaw mun bokk ci cadre CDE yi. bépp xaalis bu doon dugg biir CDE. jóge Massalikul Jinaan ci loxoom la doon jaar moom sëñ Saliou Thioune. dafa wax ni moom moo mën a waat ni diirub liggéey bépp ñoom ñaar ñoo ko seq. moo kan. moom sëñ Saliou Thioune taawu sëñ Béthio parce que poste bi mu mooy xalif l'actuel xalif di sëñ Béthio mu wax ni jub gi mu gis ci Mbacké Faye musu koo gis ci nit Mbacké Faye nee na big musu koo jënd ci xaalis bi est-ce que yaa ngi may dégg bu baax. nee na xaalis bi murid yi jëf nga xamante ni sëñ Sidi Muxtaar moo joxe woon ndigal ne nañuy jëf ku nekk 1140 mooy équivalence pour toutes les pièces de monnaie yi am Sénégal. 1140 dërëm ba 500. comprendre nga donc bu fekkee ni murid yi ñoo ko jëf. bon peut-être que moom lañ ci jiital. nangul ko aussi murid yi aussi foofu aussi am na beneen xeetu félicité bu ñu leen war a félicité. parce que Massalikul Jinaan dafa yàggul quoi. ci coût 37 milliards. ñu liggéey ko ci moins de xam nga. ci at yu gàtt loolu Pastef murid yi la. seen bëgg la seen Pastef la daal. c'est ça quoi. mu nekk lu am solo mais aussi tamit ñu ngi xaar sama gars yi ci Lac de Guiers bi nga xam ne sëñ bi bëgg na mu ñëw Dakar. non de ñëw Touba est-ce que ñëw Touba. est-ce que gëm nga ne man gëm naa ne ñi bokk naa si ñi gëm ne dafay ñëw. ah non mais pourquoi pas. mais pourquoi pas. parce que am na ay vidéo yu ñu jot yu ñu gis yoo xam ne gars yi dem nañ ba foofu. di jéem a xayma nekk seen gaal ci Baye Fall yi nga xam ne sax am nañ farlu dëgg ñoo ngay tànk ay bouteilles di andi Dakar di andi Touba. donc mu nekk un phénomène boo xam ne bu extraordinaire la. waaw mais xam nga. dama lay expliquer benn affaire. murit yi. Serigne Touba dafa def ci ñoom loo xamante ni par exemple je ne dis pas que lu ñu bëgg dana am. waaye pour mu ñàkk bañ a am. du yomb. ndax lépp Pastef la. waaw lépp Pastef la. soo tey ji ma jox la benn exemple. Pastef ak ñaanu Serigne aussi tamit dafa am solo. xam nga waaw ñaanu Serigne dafa am solo. ñaanu Serigne bi mooy yombal bëgg Serigne bi waaw bëgg sëñ bi. waaw xam nga problème bi mooy boo xamee l'histoire du chemin de fer. l'histoire du rail. rail bi nekk diggante Touba ak Diourbel. di nga mën a comprendre Lac de Guiers Touba du nekk un problème. li tax du nekk un problème mooy boo xamee raay di parce que du état moo tabax raay boobu. est-ce que xam nga ne raay boobu du état moo ko defar. les mourides ñoo ko defar. c'est 50 kilomètres de raay yooyu sëñ Moustapha Mbacké. moo ko initié woon waaw tout à fait. moo ko initié. donc te ban moment la ko. ci jamono ju metti nag. jamono ju ko metti. waaw jamono ju metti. nga xamante ni bon je peux dire que ni. boobu crise mondiale dafa am. parce que moom la ñuy wax la crise des années 30. nga xamante ni moom 1927 bu fekkee ni ci la Serigne Touba ay jugee. 28 1930 la ñu commencé peut-être raay boobu. te yaa ngi dégg la crise des années 30. parce que crise bi mi ngi commencé 1928. crise boobu bokk na ci crise boobu dem ci. seconde guerre mondiale. comprendre nga. kon ci période bu métti la taxawal raay boobu. te délai bi ñu ko joxoon muy 5 ans yi yeggu fa 2 ans et demi la ci def ci 10 millions dans les années 30. muy 50 kilomètres de raay yoo xamante ni taxawal na ko. kon bu fekkee ni par exemple évalué nga 10 millions en 1930. est-ce que comprendre nga li may expliquer ci distance bu toll noonu di nga war a mën a gëm ni murid di jëlee Lac de Guiers Waalo. ay tuyau indi ko Touba du nekk un problème pour man. parce que lépp pas-pas la lépp dépense la lépp xaalis la parce que wax naa ne 37 milliards la murid di jël. def ko ñu ngi tabax université boo xamante ni par exemple moom aussi non université bi mooy 37 milliards. jumaa ji 22 milliards la.
université bi ñu ngi tabax université boo xam ne 37 milliards la. actuellement te mi ngi ci phase. finition yi léegi mu jeex. te daa kañ nañu entamé université boobu ça fait même pas 2 ans. bi ñu jugee Massalikul Jinaan ci lañ song léegi boo jëlee coût bi dafay nekk par exemple 50 et quelques milliards. yoo xamante ni murit yi ñoo ko jëf en personne. est-ce que comprendre nga bu fekkee ni nag lac de Guiers boobu la ñu murit pare nañ pour financer ko. te j'espère que ni état du leen ci seetaan. kon dana leen yomb trop pour mu ñëw Touba aussi. c'est ça. muy wane ne Pastef vraiment dafa am solo liggéey Pastef dafa am solo alors di fàttali mbokk yi ak xarit yi yéen a ngi chaîne Senewood TV le meilleur du divertissement intelligent di leen wax ne spécialement tey nag foofu nañu ubbee ci wàllu ñëw xalif bi fii nga xam ne moo di Dakar mu di mbégte di ko ñaan vraiment di ko ñaanal vraiment yàlla bàyyi ko fii ak ñun vraiment ak wér bu baax a baax mu nekk donc lu am solo donc di nuyu vraiment ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan depuis les États-Unis ku si mel ni Uber Network di la wax ne ñu ngi am mbégte vraiment di gis ne yaa ngi ñuy suivre jamono ji fii ki nga xam ne moo di Senewood TV di la ñaanal jàmm yow tamit jàmm parce que jàmm tamit nit ñi soxla nañ ko fu ne ak fu ñu munti toll vraiment nit ñi yittewoo nañ jàmm bu baax a baax mu donc mu nekk lu am solo Uber donc ñu ngi lay nuyu ak ñi nga xam ne ñoom nga nekkal ñëpp Uber Ndiaye aka Ramsès comme niñ koy faral di waxee nekk foofee c'est États-Unis du ñu bàyyi xel bu baax Uber Network di nuyu également ñi nga xam ne ñu ngi ñuy recevoir fii nga xam ne moo di Pikine Tali Bes ku ci mel ni Bakary également ku ci mel ni Ndeye Soxna ku ci mel ni également Mbaye Fall qui nous reçoit 5 sur 5 Maman Seigne également toutes ces personnes là qui nous reçoivent di leen jaajëfal bu baax di nuyu également Omar mi nga xam ne mooy kër Yambey Ndiaye chez Zeyna Fashion di ko nuyu bu baax di am mbégte vraiment di gis ne yéen a ngi ñuy suivre si live bi le live de l'antenne matinale tous les jours du lundi jusqu'au jeudi de 9h jusqu'à 11h pour la première partie et de 11h jusqu'à 13h borom ruq ba mu mokk pour la deuxième partie Sistefa tey ñan ngay nuyu. tey waaw. tey damay nuyu waa Fatick sama kër maam. damay dem ba Fatick garage. jaar fa dem Escale waaw micro bi dama bëgg a xam li tax doo ci wax quoi. est-ce que nekkul li ma gàtt moo tax. micro bi mën nga ko defee nu mu la neexee waaw. damay dem ba Fatick garage. jaar fa dem Escale dem Ndiaye Daaru Salaam 1 Daaru Salaam 2. waaw parce que man tamit fa laa bokk aussi waaw man moo xam nga dama di doomu séeréer. waaw bokk si Île du Saloum ko si. bokk côté Fatick. jàpp Foundiougne Ndangaan Samb. Dionewar Mbassane Saloum. ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu en tout cas nuyu sama mbokk séeréer yëpp parce que. fier d'être séeréer aussi di leen nuyu bu baax waaw. parce que damay dox nit ñi naan ma faa yow séeréer nga est-ce que may de séeréer laa ci ndey. ñoom ñooy gis géej di ñaan yàlla bu ak a neexoon mu nekk soos. waaw sa mbokk yooyu. est-ce que nekk suñu mbokk tukulóor yi ñoo ko def. di ñaan yàlla ak a neexoon mu nekk soos. kon ne dañ soos bu soos. waaw njiit de moom wax dëgg yàlla bu nekkee soos. séeréer yi tamit vraiment. dama yaakaar ne tukulóor yi ñoo def loolu. dama foog ne tukulóor yi ñoo ko def. waaye aussi maa ngi nuyu waa Casamance di nuyu Joolaa yi tamit. parce que dama fa am wàll. parce que sama turandoo aussi Joolaa la Fatou Samb. waaw maa ngi koy bëggee bu baax a baax Joolaa bu nekk ci biir séeréer nag instant gi séeréer yi ñoo ko nangu maa ngi koy bëggee bu baax a baax. maa ngi nuyu ñëpp. Alaaji yow ñan nga war a nuyu yow. waaw Sénégal gépp waaw Alaaji moom Alaaji Sénégal la. waaw Sénégal gépp bu ñu ne Alaaji Mbaye. waaw mais man moom. Alaaji Sénégal. nuyoo bi moom samay waajur laa ciy jiital. parce que amul leen féete kaw. dëgg tout à fait. di nuyu sama yaay bon di nuyu toute ma famille di nuyu samay collègues aussi. waa aéroport. donc di ñaanal sama sang bi rek mu yàgg fi te sëñ Sall ndigal Cuuna. waaw parce que ak sëñ Muntaxa. waaw di ñaanal kilifa diine yëpp maa ngi nuyu Sénégal en particulier surtout Pikine nag. parce que. amuñu lu ko féete kaw parce que damay wax ni Pikine moom mooy Pikine rek Pikine ngay dugg xam nga bon dafa am loo xam Pikine rek nga koy gis parce que copinage bi am Pikine
ambiance bi am Pikine su ma nee ambiance nag mooy peut-être que toog waxtaan bi. jàmm sant bi waxtaan bi échange bi échange te bi. Pikine nag li si gars yi xamul lañ naan Pikine dafa garaaw wala dafa. mais non Pikine non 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 Pikine dañ ciy dox heure bu la neex. non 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 di fi xam nga dugg heure bu la tey neex. dinaa la wax tey ci benn affaire pour wan na ni Pikine. attention. c'est une ville exemplaire. bari na cadre yooyu dégg. tout à fait. bari na autorité étatique yooyu dégg. Pikine lañ dëkk. Pikine wala lañ wala dëkk. seen. non Pikine. ils sont natifs de Pikine. tey jii peut-être que te dëkkoon Pikine sax benn instant. xam naa peut-être après non tey jii dama lay jox benn affaire doo jël régime bu ñëw te doo ci gis ci gouvernement bi doomu Pikine wala ngay dem ci directeur généraux de société yi. bari na ñoo xamante ni ay doomu Pikine la. parce que nag bu dul dara tamit Pikine dafa nekk une grande ville boo xam ne. Pikine plus de 2 millions d'habitants la. donc c'est normal que mu génn ay cadres. c'est devenu la deuxième ville après Touba daanaka wala. waaw pratiquement. Bon Pikine sax c'est la ville la plus peuplée actuellement du Sénégal. donc foofu c'est normal que mu génne la bonne graine. parce que tamit bu fekkee ni mu ñëw jël doomu Pikine yooyu rek am fu ñu leen catégoriser. parce que foo dem dëgg aussi am na ay brebis galeuses am na ñu baax am na ñu bon. mais man li ma gis ba gis que ni Pikine moom. bon peut-être sax am na ci loo xam c'est révolu nit ñi waxatuñ ko. parce que tamit gisatuñ ko Pikine parce que amatul sax. Pikine li fi am actuellement mooy la sécurité. li fi am mooy. Une vie exemplaire boo xamante ne nit ñi ngi koy dund. Pikine daal fi mu toll faale kenn parce que li nit doon sàkku ji Pikine ci côté yëpp li doon sàkku ji ailleurs am na Pikine. bu fekkee divertissement la am na Pikine bu fekkee une vie stable et paisible am na Pikine. bu fekkee lépp lu mu mën a am muy lu nit doon jëndi boo ñëwee fekk ko Pikine. actuellement donc Pikine soxlaa wàllu yaanatul dara. loo bëgg par contre nit ñi sax ñuy. mais baax na tamit Pikine am ay entreprise quoi Pikine am ay société gars yi bañati xëy rek ba Dakar pour am liggéey. waaw mais parce que man mënuma comprendre dama koy faral di wax c'est l'occasion ñu ñëw ci employabilité ñi nga xam ne pratiquement moom la jeunesse bi soxla parce que aussi tamit d'accord am na un petit calmant bu am temps yi mais bon nit ñi aussi ñu ngi connaît di wëyal di am ay soxla di am ay yitte. baax na nit ñi bërëb bi ñu dëkk ñu fay sos ay société ay entreprises naam am na fii mais mun na gën a yokk parce que man je peux pas comprendre des entreprises comme ay Sotiba ay Icotaf ak yeneen di tëj. waaw mais xam nga loolu moom. est-ce que gënul baax ñu gën a. loolu moom dooleel société yi à nos autorités de. parce que société bu tëjee. am na nag yu fi nekk ku si mel ay boo duggee zone franche bi. boo duggee zone franche bi. lu ci ëpp une partie wala une grande partie de la zone franche. ci département Pikine la bokk. donc Pikine bon je ne dis pas que ni amul ay usines amul ay. mais yu baaxoo nekk Pikine daanaka yoo xam ne comme ni ngay gisee élément nekk Pikine. ni ngay gisee. marché central fa la bokkoon. waaw fu ma juumul après yóbbu nañ ko fële. yóbbu nañ ko département commune de Dakar. mais. damay su ma juumul parce que dama ko doon dégg mais de toute façon Pikine moom dama lay wax benn affaire gis nga pour lutter à l'insécurité boo bëggee xeex insécurité. boo bëggee xeex agression soo bëggee xeex ndëngte. del pour man li nga war a implanter ci zone boobu mooy da ngay indi lu nit ñi liggéeyee. Pikine damay wax ni par exemple muy Pikine tey jii boo demoon ba centre ville dama lay wax boulevard de la République bi nga xam fa la palais présidentiel nekk. ñi fa nekk bu ñu amul lu ñu lekk dinañ génn yëngal. nit bu fekkee ni amul lu mu dundee. bu gorewul tuuti day génn. yëngal xam nga def naka su dul noonu. naan Sidi dafa yëngal. waaw xam nga mais problème bi mooy Pikine. Pikine xam naa si safaat na ci yow Sidi dafa yëngal. moom ci yëngal boobu la sawar. xam nga Pikine donc Pikine bon man comme ni ma ko waxee rek Pikine doomu Pikine à chaque fois day gëm boppam te del kaay ma wax la benn affaire de entreprise yooyu doomu Pikine ku leen ko indil ñu liggéey. parce que xam nga lu la koy won mooy boo yeewoo suba gi da ngay xool point yi ma lay wax taxawal jumaa ja Rue 10. taxawal essence tali mag taxawal buntu Pikine taxawal terminus wala nga taxaw Texaco ñiy génn ñëpp di dem ville di ko ñafe ji. mais loolu laay wax doomu Pikine loolu yoon nag. waaw loolu laay expliquer. non peut-être que on a assez d'espace nit ñi war nañu mën a am teranga fi ñu nekkee.
fi ñu dëkkee nga xam ne duñ soxla dem ba Dakar. bu ñu xëyee fu ne la ñuy dem di liggéey fu ne. waaw moom laay expliquer loolu laay wax que ni dama lay rejoindre ci et puis bu ñu jógee ci loolu sax dinañ wax ci buuxante oto bi nga xam ne mooy buntu Pikine bii. waaw nga xam ne fële lépp di xewee. maa ngi bëgg a dee de man waaw. maa ngi bëgg a dee. mais fa ngay jëlee oto damay buuxante. dañuy virer sax complètement foofu parce que aussi tamit. ñoom la waral buuxante bi mooy uti liggéey ak dem di xëy. mais man dama ragal ne maire bi Timbo. est-ce que warul jékki-jékki rek ñëw foofu benn 7 heures du matin wàcc fa taxaw xool seetaan nit ñi. situation foofu nu mu demee. man li may njëkk bu seetaanee nit ñi non man li may njëkk non attends bu seetaanee mooy na ñëw ma xam ko ba pare man ma xàmmee ko. parce que man mais c'est grave quand même. je ne fais pas de la bu wàccee bu seetaanee nit ñi xool nit ñi ne carrément nii nañuy def. mu jéemut ay résolution ne kat jéem a wax ak Ndiaga Ndiaye jëm kat ne leen man kat chaque jour dama soxla 25 wala 30 oto yoo xam ne dama bëgg ngeen positionné wu fii régler le problème de transport. waaw mais attends. mais ñi déjà ñu ngi génn. mais nit ñi ngi stressé wu ñu ngi am ay jafe-jafe. xam nga mais attends monsieur le maire vraiment Timbo ñi la xam ak ñi lay jege nañ wàcc sur le terrain ngi vraiment jàppale nit ñi. parce que njëkkante bi foofu ci. mais oto xanaa yi boobaa da koy subventionné. waaw mais ak nu mu munti demee c'est son rôle mu ngi may mu ngi jël xaalis bi di ko may ay artistes di jàppale ay ONG di jàppale ay société ay individuels et tout ça mais xaalis boobu am na loo xam ne mun na dem ci li nga xam ne mooy dem ci transport yu nit ñi même bu ko subventionné wul sax mais au moins qu'il descende sur le terrain constater les faits parce que man loolu c'est mon rêve quoi de voir le maire l'autorité la première autorité de cette ville. wàcc sur le terrain mu gis jafe-jafe yi nit ñi di. non xam na ko xamul tax xam na ko. non mais xamu ko. non xam parce que xaj na ci xamul tax la xam na ko. bu fekkee ni fan la bureau nekk. Ablaye Timbo du Maison Rose. Maison Rose mën nga faa jaar te doo jaar buntu Pikine mënu nekk. donc li may wax mooy moom en personne xam na ko même bu jaaruloon Maison Rose. mënul nekk un banlieusard bu fekkee banlieusard bi muy wax nee nañ Pikine Est la dëkk. bu fekkee banlieusard la il a vécu li Pikinois yi di dund parce que xëy am oto. comprendre nga donc problème yi Pikinois yi di jànkonteel xam na ko. parce que loolu moom dinañ ci wax ba solution am ci. non mais nag. dinañ ci wax ba solution am ci c'est très important parce que ñi nekk Pikine mais c'est terrible ñi nekk mais xam nga lu waral loolu aussi man. mooy li may wax sànq rek gis nga pour man buuxante bi njëkkante bi bari na fu mu amul de. boo fa demee ngay jël oto tranquillement xam nga c'est dû à quoi. parce que ñeneen doomu Pikine ñoo bari jom. doomu Pikine ñoo nangoo yeewu xëy dem liggéeyi. bu fekkee nag dañ jugandoo ñoom ñëpp. bëgg a liggéeyandoo c'est normal que ñu njëkkante oto yi. d'accord mais nañ leen jàppale ci loolu nañ leen jàppale ci le fait que. yow noo gis ne lañ leen war a jàppale non jàppale bi moom déjà mooy man dama gëm ne maire bi. il doit être sur le terrain. Il doit être sur le terrain. Mais il ne peut pas être tout le temps sur le terrain. Non, il ne peut pas être tout le temps sur le terrain. Mais au moins, il doit être sur le terrain pour constater. amul ay conseiller amul ay yabalaate amul ay koo xam ne moom. moo war a nekk témoin oculaire le maire en tant que tel. lui-même en personne en chair et en os. c'est lui qui doit être sur le terrain. même buy camoufler même buñ ko dul xàmmee mu taxaw xool li nga xam ne pratiquement moom la gars yi di dund. bu ko gisee nag après la deuxième étape pour man mooy lan mooy dem gis transporteurs yi waxtaan ak ñoom ni leen chaque matin j'ai vu que am na un nombre pléthorique boo xam ne dafay jóge di xëy mun a wax ak ñoom ne leen non c'est une stratégie c'est une solution que j'essaie de proposer xaw ma mu may dégg wala déggoo ku ko dégg aussi mun nga ko jottali mu ne am na chaque jour benn nombre buy jóge fii di dem xëy soit Dakar wala Yaraax wala whatever fu mu munti doon mais mu négocier ak ñi nga xam ne mooy transporteurs yi pour que ñooñu au moins chaque fajar positionner seen car soit mu nekk 30 car 20 car 25 car lu mu munti doon pour que nit ñi éviter di njëkkante parce que si njëkkante boobu ñi nga xam ne dañuy xëy ñu bëri dañ ciy ñàkk lu bëri dañ ciy ñàkk seen passe retour parce que dañ leen di tafu dañ ciy sàcc seen téléphone dañ ciy xotti seen i yére parce que seen i pièces lépp ay réer donc conséquences yooyu aussi tamit nga jege maire bi tout près
le maire il est pas là il est quasiment absent c'est quand même dommage pour quelqu'un boo xam ne mu ngi bëgg situation bu favorable pour ñi nga xam ne ñoo ñuy donc il doit être sur le terrain il doit descendre sur le terrain vivre même bu ko vivreul sax mu gis ce que vivent les Pikinois parce que c'est pas normal déjà ñun suñu entrée Pikine boobu ñun fexe nañ ba mu nekk benn entrée commerciale boo xam ne jox nañ ko ñaari station Total mu ngi fii Shell mu ngi fii xaw ma Olivia mu ngi fii alors que waroon na nekk benn entrée boo xam ne entrée bu nice la mais ñaar ñooñu lan nañuy apporter Pikine lu dul valeur commerciale bu ñuy dugal seen poche dañuy dugal mais nga wàcc sur le terrain encore une fois constater et puis apporter des solutions et c'est très important parce que les gens sont fatigués amaguma oto donc li may mën mooy non ñu ñëpp amaguñu oto li may mën mooy ñu ñëpp amaguñu oto donc mais ñu ngi njëkkante si Ndiaga Ndiaye si carapide yi ak yeneen ak yeneen mais c'est en plus ni muy feesee dafay doy waar ça il faut le dire Ndiaga Ndiaye wala carapide ni muy feesee dafay deewaar de telle sorte que ñoom sax si biir duñu nangu ne fees nañ. dañuy yeb nit ñi rek di leen buux rek ñuy dugg. c'est vrai mel ni ay mala la ñuy yeb. c'est vrai mais xam nga loolu ci laa bëgg revenir ci li nga expliquer buuxante bi pour man ñaari dafa bari lu ko indi li ci njëkk pour man dafa bokk ci. Pikine moo am population bu bari yaa ngi may dégg baax parce que bu fekkee ni par exemple dañu nekk une population boo xam ne plus de 2 millions d'habitants lañ est-ce que comprendre nga la ñëpp bëgg wala ñu ci ëpp bëgg génnandoo xëy bëgg ñëw wàccaat day metti benn mooy ñaar mooy li nga xamante ni bu fekkee maire bi wax na ci ba pare ministre bi yor transport yi daf ci war a wax xamul daf ci war a wax waaw mais d'accord bàyyi ma on vit pas avec le ministre côtoyé ñu ministre instant non dafa am lu may c'est le maire avec qui cause bi tax buuxante bi laa lay wax Abdoulaye Timbo dinaa ñëw ci moom cause bi tax buuxante bi di am lay wax par exemple bu fekkee ministre des transports terrestres mu fekkee moo yor transport u Ndiaga Ndiaye yeeg yooyu du moo ko yor comme man dama jàngul yaa may dégg moom paas yi ni ñu koy yokkee ak ni ñuy dagg-daggee yoon yi bokk na ci li tax buuxante di am parce que bu fekkee ni oto dafay yebee croisement Cambérène dem sotti nit ñi mairie pompier départ ñëwaat fekkaat fa mbooloo mais ñii dëkk àll ci banlieue bi dañuy am problème parce que du ñu am accès ci banlieue bi wala waa banlieue bi du ñu am accès ci oto yooyu parce que oto yooyu dañuy koy dagg-daggee bien avant muy expandir day fees kon dafay nekk benn nombre de voitures boo xamante ni bu ndaw moom mooy des ci banlieue bi te day ci waa banlieue bi donc loolu pour man bokk na ci liy causer problème bi beneen mooy Abdoulaye Timbo waxuma la rek oto mais moom problème bi mu war a régler dafa bari moom bañ naa ko ba le maire fantôme laa ko tuddee non xawma ko mu barke alxuraan mënu ma la ko Abdoulaye Timbo ñi ko xamul bëri na de vraiment man le maire fantôme laa ko tuddee parce que non doo ko gis bëgg nañ ko vraiment gis dalal ko fii sax yi nga xam ne mooy Senewood TV waxtaan je suis né à Pikine grandi à Pikine sama lépp Pikine la bëgg Pikine mais xawma Abdoulaye Timbo bu ma dañee woon ak moom xawma ko te loolu c'est pas normal le premier magistrat de la ville say citoyen xamuñu la loolu boo demoon ci biir tubaab bi wax ko dañ lay reetaan non honnêtement dañ naan la c'est impossible donc moom loolu appel la buñ koy lancé que ni comme ni ko del waxee loolu am na ci part de responsabilité na pourquoi pas mënul dem gis transporteur yi waxtaan ak ñoom ñu yombalal doomu Pikine yi parce que tamit daf ci am loo xamante ni nit ki bu fekkee ni chaque jour il a des problèmes bu fekkee ni day tardé chaque jour di yeew am problème mu liggéey ba bu demee du fa def diir bu yàgg heure wàcc jot là li muy wuti mën na ko bañ a am te bu ko amulee mën naa toog te loolu dafay yokk insécurité c'est ça ñu bëri di fajaru di teel a xëy buuxante bi lañ ciy xalaat parce que di nga fa toog benn moment boo melee ni man mënoo buuxante moom di nga fa yàgg di nga fa yàgg de man moom maa gën a sonn parce que mënumaa jël teer mënumaa def dara man forcément te man mënumaa jaar fu dul croisement Cambérène te foofu dafa xat ñi ngi bëgg a dee croisement Cambérène autopont bi fa am autopont yi ñu fay tabax tax na man damay def 2 heures de temps fi mu toll su ma génnee 11 heures war a liggéey 13 heures et quelque laay yegg aéroport
mais c'est grave. c'est grave. waaw mais peut-être ak situation bi nga xam ne pratiquement ñu ngi jéem a résoudre li jëm ci wàllu yoon yi aussi. xëy na peut-être dina tene mais daal. sa problème mooy buuxante bi. mooy buuxante bi nga xam ne pratiquement am na buntu Pikine. que le maire Abdoulaye Timbo en tant que tel génn ñëw constater les faits. jéem a wax ak transporteurs yi également mettre à la disposition des usagers des voitures yoo xam ne pratiquement nit ñi duñ fa nekk di buuxante. mais les transporteurs locaux lay waxtaanal boobu xam mooy ñi nekk foofu rek ñi yore seen kii rek parce que. car rapide ña ngi taxaw foofu suba teel bi. am nañ ay représentants. ils se sont organisés en syndicat. Forcément di nga am un interlocuteur boo xam ne moom ngay waxal. donc du si ñàkk ne leen rencontrer ak yeneen parce que grève bu fi amoon nii tey jii nii day dem gis leen. ah bien sûr. donc c'est le moment instant bi depuis très longtemps gars yi di dund yu demee nii xëy na peut-être am na ñoo xam ne suñu borom suturaal na leen ñu ngi jël ay taxi wala ñu ngi jël leneen ak leneen. mais ñi nga xam ne c'est les Sénégalais lambda ñuy dund situation yi demee noonu. lu ñu leen mën a wooyee fële li ñuy dund ci situation yu mel noonu. mais dañuy gën a prolifique ci seen liggéey. dafa am loo xamante ni dama koy wax. ñu nekk 21e siècle. ñu nekk l'an 2022. Sénégal dafa am loo xam ne daf ko war a dépasser. l'an 2000 Sénégal sera comme Paris. non mais boobu. jamonoy xale biñ koy wax waxuñu ko ci kii di ci yàqute lañ ko Senghor ci yàqute la ko doon wax. ah bon. ah pour man. en 2000. en 2000. yow fa doon nga dégg loolu l'an 2000 en 2000 Sénégal sera comme Paris. non bu ko laaj ban année nga yow tamit. non dama gaaw je veux est-ce que dina la nga wax est-ce que dina la nga wax année. bu ñu bokkee ci xale yi 2000 nag. mais moo tax maa ngi laajte mais daawoo dégg loolu l'an 2000 Sénégal sera comme Paris. si maa ngi doon dégg loolu. dégg loolu waaw. que ñëpp ko fe. l'an 2000 Sénégal atum naataange. waaw atum naataange. loolu lañ doon wax de. waaw mais nag man loolu mais 2000 weesu nañ ko ba 22 ñëwoon. 22 ans après ba tey Sénégal mel. man nag loolu li ma man. yàlla gis nga del. man pour man bi Senghor di wax loolu. peut-être ci jikko la doon wax. ci yàqute. mais pas ci ay édifices. non mais Senghor xanaa du prédire ay jikko yu yàqu rek ci loolu. waaw mais am na ci loo xam ci wàllu modernité la ko doon waxee beaucoup plus. ci wàllu non xam nga Sénégal xam nga dama lay wax benn affaire man sam papa il a vécu en France. sam papa ancien immigré la. Paris moom centre ville moom sam papa moom wax ni ñu liggéeyee Paris lañ ko liggéeyee. colon yi ni ñu defaree Paris lañ defaree centre ville. bon je veux dire bon niñ ko daggee. comprendre nga. parce que tubaab yee ko defar. mais donc kon côté boobu taxul may wax. xam nga boo demee Paris tey jii de vieux bâtiments nga fay fekk. des bâtiments qui datent de longtemps. Paris ngay dugg fekk fa bâtiment boo xam ne am na ay siècles n'est-ce pas. donc pour man. bâtiment yooyu noonu actuellement moom la tey ji Dakar boo fa duggee ay anciens bâtiments nga fay fekk. bâtiments yoo xam ne c'est des bâtiments coloniaux comprendre nga. léegi problème bi mooy man li tax ma wax la loolu mooy ay tey jii bi Senghor di wax loolu dans les années 80 dans les années 90. c'est que les filles d'aujourd'hui osent porter mais femmes yooyu elles n'osaient pas sol loolu dëgg loolu dëgg. tey jii imaginer kii tubaab ji mu firir nii xotti ko non dañuy waxtaan rek dañuy waxtaan. est-ce que si dafa lu baax la def de. benn zone bu baax la def. def na ci ay moom daal déchiré ay strass non mais dañuy waxtaan. wala du strass. xam nga dama mës a dégg sëñ Béthio mu am lu mu wax. mu ne quand le malheur devient banal. il se généralise et s'érige en règle est-ce que yaa ngi dégg bu baax. quand le malheur devient banal il s'érige en règle. il se généralise. et s'érige en règle. tout à fait. est-ce que yaa ngi dégg. mu ne. Moustapha mu ne. lu bon. bu xewee. ñi koy def c'est pas parce que dañoo bon. mais dafa xew moo tax ñu koy def. ok bon nañu. waaw mooy li may wax. xam nga par exemple li ma bëgg expliquer foofu da ngay gis xale bu jigéen boo xamante ni day sol jean boo xamante ni. jean bi day wàcc ba li mu jiital di feeñ. et pourtant mun na bañ a bon mais xeetu tubéy boobu moo xew. comme ay boyfriend.
sama gars yi dañuy déchiré. waaw mooy li may expliquer. ça veut pas dire que ni Sistapha bu folee jean déchiré. dafa bon. tout à fait comprends mais problème bi mooy pour man Senghor bi mu koy wax ci accoutrement lay wax. ci copier tubaab bi. ci tubaab lu quelque chose comme ça. mais pour man waxul ci ay bâtiment waxul ci côté boobu. développement parce que tamit ñun wax dëgg yàlla mënuñoo yàlla de mën na lu nekk waaye pour ñu dab Paris dina jafe de. am na kilifa gu waxoon nag ni mel ni États-Unis moom xaju fi. li des ci dund gi xaju fi. noo xaju fi. bari na. 200 ans xaju fi. 600 ans xaju fi. 600 ans. Quand est-ce que l'esclave a été aboli? Non, attendez. Quand est-ce que l'esclave a été aboli? Quand est-ce que l'esclave a été aboli? En 1848, xawma ñaata la? léegi ma 200 ans de. Est-ce que boobu ba tey fi ñu nekkoon avant li ñu avancé bari na? Est-ce que mel na ni tubaab te pourtant ñi esclave yooyu ñuy wax. ñoom ñoo defar Amérique. Vrai ou faux? fi Amérique nekk tey jii ñoom ñoo ko fa yóbbu. pourquoi pas ñoom bi ñu retourné seen Afrique defuñu ko ne Amérique. non dafa am esprit boo xamante ni dafa nekk ci ñun. te del il faut ñu changer ko. daf ci am loo xamante ni mbir mi on a tey jii bu ñu demee ba am des Africains yoo xamante ni par exemple ñi ngi ci yenn barab yi. lu ci mel ni ay NASA lu ci mel ni feneen ak feneen. ça veut dire que ni africain mën naa dem ak boppam. mën naa créer loo xamante ni tubaab bi mi ngi koy créer mais est-ce que mi ngi koy jéem a créer. donc problème bi mooy pour man toppandoo bi ñuy wax li Senghor doon wax ci accoutrement la ci langage la. ci yow angle boobu nga ko jëlee. man foofu laa ko angle boobu tout à fait am nga droit jëlee ko. angle boobu. mais nag ñu bëri également jëlee nañ ko si beneen angle boo xam ne mooy angle de la modernité ak angle d'ouverture ak yeneen ak yeneen. donc mu nekk lu am solo Alaaji donc di am mbégte encore une fois di xamal gars yi ne yéen a ngi seen émission antenne matinale te spécialement thématique rek lañ def waxtaan daanaka loolu lañ def booy xool presse bi sax ñëwaguñ ci bu baax a baax mais mu nekk loo xam ne am na solo et j'espère que également yéen a ngi ciy retrouver wu bu baax a baax di wax ne lu jëm ci wàllu revue de presse di ngeen am également quelques d'ici peu koo xam ne dina fi ñëw di leen defal seen li nga xam ne mooy revue de presse pour mbir yi gën a yaatu gannaaw bu ñu yaatalee également plateau bi incha allah parce que di ngeen gis incha allah très bientôt ay coppite ci li nga xam ne moo di antenne matinale bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii du lundi jusqu'au jeudi je pense que tey moom on n'a pas eu de souci je touche du bois comme on dit on n'a pas eu de souci de son comme la dernière fois ni dimanche et tout ça on touche du bois et on espère que ça continue comme ça parce que tamit boo amee lu la mettre aussi mu ñaxtu ko waa Orange aussi tamit boo leen waxee rek automatiquement dañuy réagir j'ai vu que bi ma leen envoyé benn mail automatiquement ils ont répondu ñëw fii envoyé seen technicien saytu affaire bi pour que connexion bi gën a fluide ak yeneen donc ñu leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal seen responsable commerciaux yi di jaajëfal également seen super yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre certainement parce que mbégtele ba ma fa wootee di leen wax loolu gannaaw mu leen bindee mail ba pare ma leen dañuy def benn émission bu nekk antenne matinale tout ça le gars m'a dit bon si Facebook dama koy suivre am na benn jour ma tombé ci man donc ça fait plaisir donc pour vous dire que média du tuuti nit mun na bañ a xam li muy def mais impact bi peut-être mu ngi jur loo xam ne lu doy waar la sans pour autant mu rendre si compte donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di nuyu encore une fois tout le personnel de la Sonatel et di espérer également que connexion yi di gën a disponible nag xam nga nit ñi di si gën a jot nag parce que wàññi ko aussi wàññi ko waaw parce que société bu toll noonu di def ay milliards de chiffre d'affaires du ñàkk nag ma sànni leen xeet nag ay milliards chiffre d'affaires ci réewum Sénégal boo xam ne am na ndóol am na ñu ñàkk am na ñeneen ak yeneen te connexion bi cher connexion dafa cher paraît-il que Sénégal le Sénégal rek la connexion bi cher waaw
te loolu il faut ñu wax ci il faut vraiment ñu jàppale ci loolu. connexion bi nañ koy woyofal donc lu ci mel ni France lu ci mel ni yeneen dëkk yi vraiment connexion du daanaka du fa dara quoi. nekkul charge. free sax day am. waaw free moom da ngay dox ci mbedd mi di connecté. parce que problème mooy paraît-il am na ci dëkk yoo xamante ni mairie yi ci boppam. ñu connexion free yi ñoo koy def ci mbedd mi. donc ça veut dire que partout foo taxaw ci biir dëkk bi mun nga connecté wu wax si soxla. pas nga connecté wu nag di saaga rek nag. non. ndax saaga yi moom gars yi vraiment ñu ngi koy bëgg. saaga moom léegi dafa bari. waaw saaga yi waaw mu nekk donc lu am solo gannaaw loolu également bu ñu jógee sax ñëw ci loolu parce que on va traiter un peu de people les amis un peu de people mooy suñu xarit Jimbori ñu ngi koy nuyu au passage daf ñu envoyé benn vidéo boo xam ne ñu ngi ci woo ki nga xam ne mooy animatrice bi di Amina Poté di ko saaga ñen ñoo koy saaga ñi nga xam ne ñoo bokk ci entourage Viviane ak Zeyna donc ñu audio yi jot nañ ko ba am na lu ñu ci jot a publier sax d'ailleurs mu nekk actu yu ñaawlu xamuñu nag exactement les réels problèmes le fondement du problème xamuñu ko même Amina Poté sax moom mu ngi Jimbori bu Feeling Dakar xam nga donc Jimbori d'ailleurs moom suñu collaborateur la dina fi faral di teew de temps en temps def fi ay affaire donc ñuy ñaawlu vraiment acte boobu on connaît pas les tenants et les aboutissants pour le moment mais lu ci munti am mooy que ne Amina Poté que ce soit des proches de Viviane ou de quelqu'un d'autre woote di saaga loolu quand même lu ñaaw la d'ailleurs moom si appel boobu sax moom mu ngi jéem a comprendre lan la leen def ba proches yooyu di ko saaga. donc Amina nag ku ko xam-xam ne gannaaw bës bi mu fi jotee indi fan yi passé ci yére bi mu sol lu doy waar loolu dafa mel ne dañ naan ko tournel mu tourné def lu ko neex xam nga gars yi tamit wax ci ba seen dën tàng ñoom la rek ñoo bëgg bës bi rek ñoo bëgg nit ñi wax ci ñoom rek gis nga del gars yi dañuy jékki-jékki ci ak dem frigo bu ñu demee frigo nag bu ñu dee dañuy bëgg ressuscité waat. ba mu ressuscité la ñuy wax dañuy bëgg ressuscité waat. moom jot naa yegg frigo wala. Amina gëjoon nañ ko dégg de. Amina. bi muy def Rismon Gise. ak Amina léegi. non am na une grande différence. on peut dire que am na une grande différence. waaw parce que Rismon Gise. jamono Rismon Gise moom ay affaire bëggee la woon génn ci mbedd mi animation. waaw Sénégal yi doon nañ ko suivre contrairement ak fi ñu toll nii. ñu toll nii moom waxuma la frigo sax mais est-ce que demoon kii ba chambre froide. ah bon mais si. Amina pourtant ces émissions sont très suivies waaw d'accord mais boo ko comparé. live yi muy def ci kii bi ci Facebook. ci Facebook mais boo ko comparé ak Rismon Gise man je veux dire soo ko comparé ak Rismon Gise. xam nga foofu la ko nit ñi gën a xam. waaw xam nga par exemple mooy li ko taal. Rismon Gise moo taal Amina Poté. parce que pour man vue ya ma amoon amatu ko actuellement kon ça veut dire que ni bu doon kii. mais mu ngi def ay direct ci TFM di invité Bongo Mani di. mooy li ma lay wax. waaye xam nga Rismon Gise dañ ko xamee. ndax xam nga Sénégal dafa am booy liggéey ci lenn comme par exemple tey. mais Rismon Gise tamit yàgg na te loolu aussi dépassé na loolu Amina dépassé na fu muy génne ay si mbedd bi di def ay animation. du ko def ci moom. mu mel ni Patra mi ubbi animation ci wàllu mosaïque yi c'est-à-dire que Patra moo jóg def loolu c'est-à-dire que toog. ñu lay filmer nii ngay nekk en mosaïque. di passer à l'antenne. Quand il a dépassé cela elle a complètement dépassé cela. non d'accord naa mu dépassé ko mais dama ne Amina coow li moo amoon bi muy def Rismon Gise. non amatu ko foofu laay waxee quoi. mais Amina Poté mënoo koo jël micro naan ko demal defal mu reportage. wala ngay génn di def animation boo xamante ni ci bedd bi la du ko defati dépassé na ko. c'est normal mais dama ne coow laay wax man. Amina coow li mu amoon amatu ko gars yi yow tu es dans le milieu xam nga ni gars yi bu ñu toogee lu yàgg. defuñu kii dañuy créer buzz. c'est normal man noonu laa ko gisee quoi je ne dis pas que ni nag peut-être que dafa dem frigo à 100% mais Amina moom taux valeur marchande am. bu wàccul it dégg xam naa ni wax dëgg yàlla. ku ko delloo waat jamono Rismon Gise mu jël. c'est ça quoi. waaw Café Touba bi mun na ñëw Mame Coumba
di xaar Café Touba bi parce que boobu ba léegi déggaguñ wala gisaguñ Café Touba bi am na solo nag ñuy xëyee ak Café Touba. di wax ne antenne matinale c'est du lundi jusqu'au jeudi sur cette belle fréquence qui est Senewood TV, le meilleur du divertissement intelligent. di wax ne l'abonnement est gratuit encore une fois di wax ne vous pouvez toujours partager di wax ne également mën ngeen suivre également suñu live. Si vous avez des commentaires également, eh bien n'hésitez surtout pas puisque nous serons toujours ravis de partager vos commentaires avec vous. En tout cas mu nekk acte yoo xam ne ñu ngi koy ñaawlu ci côté boobu li nga xam ne moo di Amina Poté ak audio yooyu nga xam ne pratiquement jot na ko dégg ak appel yi nga xam ne ay menaces de jot na ko dégg. De toute façon yooyu yëpp information yëpp boo leen duggee ci chaîne bi nga xam ne moo di Senewood TV di ngeen abonné bës cloche bi mais également di ngeen am information yooyu ci biir chaîne bi puisque reportage bi nga xam ne pratiquement moom lañu junj léegi ci wàllu boobu di nga gis jimboor yi daal di fa ñaawlu li nga xam ne mooy acte boobu di nga gis également yeneen reportage yu la mën a intéressé ci li nga xam ne moo di Senewood TV le meilleur du divertissement intelligent. Sistapha waa Gariñam nu ñu def. ñu ngi fi de xaw ma nag lan la ñuy xaar pour ñu sponsor. nuyu ma leen bu baax waa Gariñam ñu ngi leen di nuyu di leen bëggee. ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax waa Gariñam di jël nuyoo bi teg ko ci loxo Ousou Boy le roi. Ousou Boy le roi. Ousou Boy le roi waaw mu daal di jàllax nag ku ko neex foofu ci Gariñam naan leen nag toujours chaque jour ñu ngi leen di xaar pour ñu ñëw daal di sponsoriser suñu émission antenne matinale parce que bu ñu nee matinale nag ndekki da ci am wàll de. bu ñu nee antenne suñu nee matinale ndekki da ci am wàll surtout croissant yeeg hamburger yeeg. am na solo hamburger am na solo. Gariñam de am xam naa ci benn affaire. xam man dama bëgg lekk. waaw man moom bu ma xëyee li may njëkk a def mooy ndékki. waaw moom te ndékki dafa am solo. non mais ndékki dafa am solo. ndékki dafa am solo parce que mooy téye nit ki aussi. nit ki mënoo boo xëyee woo sax ndékki woo. pour nga wax sax day metti c'est ça. moo tax moom daal mënu cee ñàkk. lu tax man. faw. waaw léegi man lu tax man du may ndékki sax. non attends man su ma dee ñëw fii après émission bi laay ndékki. d'accord après émission bi laay ndékki mais je veux dire que ni nit moom xëy ndékki woo baaxul moom parce que nit boo yeewoo dafa am lu war a nekk sa biir. mais toog suba ba heure añ lekk ko moom c'est pas bon. waaw c'est ça quoi. alors di nuyu également El Hadj Boubacar mi nga xam ne mu ngi naan cool frère di la wax ne El Hadj Boubacar merci à toi du ñàkk également ñu dalal la fi nga xam ne moo di Senewood TV. Boubacar nekk un artiste qu'on respecte bien et qui est assez connu quand même dans ce milieu-là et qui fait de belles choses en tout cas di nuyu l'ensemble des artistes ñi nga xam ne ñu ngi suivre en ce moment sur Senewood TV le meilleur du divertissement intelligent. Alors gars yi donc di leen wax ne également le téléphone est vous pouvez également nous joindre au 33 834 68 77 Mame Coumba exil ak café gi exil ak kaas yi andil kaas yi nga xelul ñu fii en direct andil ñu kaas yi ñu jot ci café gi parce que dafay am solo bër Café Touba dafa nekk lu am solo lu Sëñ Touba loo xam ne wax na ci dara may ñu ci dara tuuti rek ci Café Touba. waaw Café Touba moom dafa bokk ci li nga xamante ni moom la sëriñ bi jëlaale ci géej. waaw moom si sërite yi la. sërite yi parce que dañuy wax ni. li Touba Café Touba moom amul woon Dakar amul woon Sénégal. non peut-être café soluble moom moom. ok café bi nga xamante ni da nga koy def ci ndox mi. peut-être rumiyoo ko après mu kii. mais café bi nii ñu koy defaree moom njaareem lañ ko njëkk a defaree. lañ ko njëkkee. parce que Café Touba dafa doon loo xam ne dañ ko importé. Sénégal café du fi sax pratiquement lu ci. ba léegi nii ba jamono ji ba jamono tey jii café du fi sax. non Brésil lay jóge wala Côte d'Ivoire. te loolu dinaa la ci indil lu doy waar. après dinaa la ci wax lu doy waar. waaw. loo xam ne Serigne Saliou moo ko expliqué Café Touba dafa bokk ci ak Serigne Touba du café rek ak warga. parce que dafa bokk ci tubaab teraanga bi mu lay njëkk a jox boo ko seetsee. mooy café. wax mun naa la servir café wala thé la lay wax. du café ou du thé. waaw li tax nag mu jël ko ci ñoom bi muy jógee retour d'exil bi. dafa wax ne nit ki boo xareek moom
ba gañe ko da ngay wut loo xamante ni moom mooy mandarga laa ni gañe nga ko lu ñuy wax un butin de guerre. moo tax mu jël café ak warga ci ñoom mooy mu nga xamante dafa doon seen yëf muy seen teraanga gi nga xamante ni moom la ñuy joxe. mu jël ko def ko yëfam. kookoy Mame Coumba. waaw mais Sénégalais moom baaxoowul sax. soxna Sistefa moom defe naa moom café noir lay jël moom. moom café noir la bëgg a jël te tey gisuma nga yore sa thermos. thermos bi ñëwut. ah mais kon ñu defaral la fi café. bu thermos bi ñëwul ñu defal la fi café. yaa ngi may dégg. waaye ki ñu defal café nag triant la. ah bon. jékki-jékki facturé na la 500. ah bon ci ñaari kaas. waaw ci ñaari kaas. mais 500. kaas 250. en direct en ce moment sur Facebook. mais suukar daa yokk de suukar dafa yokk de. suukar dafa yokk ba ci ñaari kaas 500. nee na ma nii suukar dafa yokk de. mais suukar nag bu yokkee juróom rek. genn waa li bu suukar juróom rek. suukar dafa yokk nag loolu moo suukar lu muy jar. te moom café dafa yegg Touba. waaw yegg na fa café dafa yegg café gi moom mais gis naa muy odeur bi muy xeeñ dafa neex naanu ma ko mais xam naa ne café yow da nga koy jàppale rek. non jàppale woo moom fu muy jaayee café gi. fii la koy jaayee si suuf triant la waaw. ci suuf. waaw mais kooku kay. triant bi ñëpp a ngi koy dégg Mame Coumba. Mame Coumba waaw mais Mame Coumba café gi doy na waar. kii jëkkëram di préfet ñu ngi koy wax préfet. Mame Coumba xanaa lébu nga. lébu nga. ah Mame Coumba jege na lébu de. mais Mame Coumba nag wax dëgg yàlla man mi naan café gi moom wax dëgg yàlla maa ngi conseillé. ñi nga xam ne ñu ngi may dégg te nekk ci. wax Mame Coumba nekk sikk nga yow yaa ngi dégg ñi ne na nga bëgg xaar ñi ne na nga triant yaa ngi dégg daan quoi appel bi may lancé daal mooy képp koo xam ne yaa ngi may dégg. te di ma seetaan. na nga ñëw naan si café Mame Coumba bi boo neex na. am na solo non am na solo maa ngi mel ni kuy lekk di bi. waaw. waaw am na solo en tout cas ñu ngi koy jaajëfal bu baax. ku jàmbaare la di daan dooleem également teg taabalam di jaay café. léeg-léeg mu jaay beñe muy wane rek ne jigéen ñi yàgg nañ am jom. yàgg nañ am fulla yàgg nañ am fayda. yàgg nañ góorgóorlu yàgg nañ jàppale seen. waaw dafay revenir rek ci li ma doon wax ci doom Pikine. nangoo liggéey bi. et tout mais dafa am lu mu doon expliquer ci café bi waaw. waaw c'est ça butin de guerre bi yaa ngi woon ci butin de guerre bi. waaw maa ngi donc dafa doon butin de guerre boo xam mooy mandargaal ni. parce que nit ki bu fekkee ni par exemple da nga koo gagné ci dara ngay jël loo xam moom ngay mandargaal ni lii nangoo naa ko ci moom. comprendre café nag mu doon loo xamante ni bàyyiwuñ ko Sénégal. pratiquement mi ngi sax ci zone tropicale yi. est-ce que yaa ngi may dégg. booy seet actuellement les plus grands producteurs de café. dans le monde mën nga ci citer Brésil. wala Côte d'Ivoire. te loolu dafa am lu tax. lu tax waaw kay xam nga dafa am ku ñuy wax Cheikh Mbaye. dafa mës a indil dafa mës di jëlee café Brésil. di ko indil Serigne Saliou. Serigne Saliou. di ko indil mu laaj ko foo koy jëlee mu ne ko maa ngi koy jëlee Brésil mu ne ko du mat ngay dem ba Brésil mën ngaa yem Côte d'Ivoire rek ci la koy xamale ne ko Côte d'Ivoire ak Brésil benn suuf la woon. waaw. ku ko xamal loolu. moom Serigne Saliou. jërëjëf Serigne Saliou. ne ko benn suuf la woon te loolu. li ko causé mooy li ñuy wax le Big Bang le Big Bang bi mu amee. ci la explosion am. suuf si xar. loolu moo indi espacement continent yi. est-ce que yaa ngi may dégg bu baax. mais boo seetloo li ma lay wax. luy sax Côte d'Ivoire day sax Brésil. xam nga loolu. seetloo li ma la wax. luy sax Côte d'Ivoire rek sax na Brésil. luy sax Côte d'Ivoire luy sax Brésil rek sax na Côte d'Ivoire. waaw alaaji. cacao moo fa am. café. ñoo bokk sax temps de saison. mois yi muy taw Côte d'Ivoire lay taw Brésil. xam nga Côte d'Ivoire c'est un pays pluvieux. Brésil lay taw 9 mois. Brésil. si. comme ni Côte d'Ivoire di tawee 9 mois. te li ci gën a doy waar mooy boo jëlee carte. est-ce que yaa ngi may dégg. boo jëlee carte ad monde bi. boo jëlee Afrique rattaché ko ak Amérique latine. xam nga ni ñoo jàkkaarloo. Afrique de l'Ouest. ñoom ñaar Côte d'Ivoire ak Brésil dañuy duggante dañuy collé nii boo gën tey ji dommage que mënuñu am carte monde bi ci écran bi. kon dama la koy won bu la neexee après nga vérifier ko Côte d'Ivoire ak Brésil ñoo duggante Amérique latine day dugganteeg Afrique de l'Ouest.
comprendre nga. là Brésil ak Sénégal Côte d'Ivoire dañuy taqaloo mais Sénégal aussi dëkk bi ko gën a bi mu jàkkaarloo bi mu taqaloo moom mooy Venezuela. c'est ça loolu moo tax luy sax Brésil day sax Côte d'Ivoire. mais tamit aussi Sénégal ak Venezuela ñoo bokk ñoom aussi temps de kii noonu la demee quoi. ñun Venezuela dañ kii yoon. dañu jàkkaarloo ñun. waaw. d'accord. c'est ça. Venezuela daal lañ jàkkaarloo. Venezuela lañ jàkkaarloo ñun. d'accord ñun daal Venezuela lañ jàkkaarloo. loolu am na solo donc mbokk yi ñu ngi leen di fàttali ne yéen a ngi chaîne Senewood TV le meilleur du divertissement intelligent. non café gi yegg na fa. café gi moom vraiment yegg na foofu. vraiment di jaajëfal encore une fois Mame Coumba muy def café bu neex di ko jaajëfal bu baax di nuyu également ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre en ce moment sur Facebook di wax ne ce live là dinañ ko retransmettre également ci YouTube pour permettre leen vraiment ngeen gën a suivre li nga xam ne mooy suñu ay contenu alors Alaaji tey waxtaane nañ fi yu am solo muy l'arrivée du Khalif à Dakar waxtaane également le problème du transport fi nga xam ne mooy Pikine c'est vrai que waxuñu lépp mais dañ ci junj rek citer un peu jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñi nga xam ne ñoo féetoo diwaanu Pikine jànkonteel sans pour autant sax wax ñi nga xam ne ñoo jóge Kër Mbay Fall ñi nga xam ne ñoo jóge Kër Massar ñi nga xam ne ñoo jóge Yëmbal Tivaouane Peulh mu nekk lu doy waar loo xam ne lu metti loo xam ne nit ñi ñu ngi koy jànkonteel donc c'est l'occasion quand même encore une fois d'interpeller les autorités compétentes pour que ñu mën a gën a def ay jéego naam ñu ngi ciy def ay jéego mais nañu gën a def ay jéego gën a jege ay seeni population ci wàllu boobu alors xaw nañ fi junj également la situation que Amina Poté et l'entourage de Viviane sont en train de vivre xaw nañ si junj tuuti ba ñëw ci li nga xam ne mooy café Touba di leen wax ne antenne matinale ni lay demee tey nag laaluñu presse bi benn yoon mais daal di wax ne ci lu jëm ci wàllu presse bi xëy na peut-être duñ leen proposer daanaka à 100% li nga xam ne mooy moom nañu waxtaanee ci presse mais daal li ñu mën a waxtaanee mooy que ne Sadio Mané buñ ci ñëwee tuuti gannaaw défaite bi nga xam ne am nañ ko ci match Real de Madrid Ligue des Champions bi mu nekk défaite boo xam ne vraiment gars yi xaaruñu koon ci Sadio Mané. je m'y attendais man moom. ah bon sérieusement. Sérieusement. bien vrai que je supportais le Liverpool. ok mais yaakaaruma ci ko woon. le Liverpool am. xalaatu woon Liverpool am ascendance. si non ok non parce que dafa doon daje ak équipe bu expérimentée boo xamante ni miin na final. parce que je ne dis pas c'était sa 13e finale. mais keroog la am 14e victoire am. ci Ligue des Champions. donc c'est une équipe expérimentée boo xamante ni peut-être miin na ko te et puis ñoo ëpp expérience Liverpool donc loolu lépp dafa doon yoo xamante ni peut-être amoon nañ ko en avance ci kaw Liverpool te moom lañ exploité te moo feeñ aussi keroog ci match bi. ok Sadio Mané nekk koo xam ne également dañuy gars yi ne nañ dafa war a quitter Liverpool mais est-ce que dafa war a quitter Liverpool aussi par rapport à ça est-ce que dafa war a quitter. man selon moi. waaw. selon yow dafa war a quitter. dafa war a quitter. d'accord. teguma ko nag teguma ko fi ko nit ñi teg lu ci ëpp. parce que ñi ci ëpp dañu gis ni peut-être que concurrence bi fa am rivalité bi fa am dañu favoriser Mohamed Salah ci kawam man teguma ko foofu. bon peut-être jël na lépp ak Liverpool. équipe boo fa jëlee lépp da ngay changer dem feneen balaa fa leneen di la fa fekk loo xamante ni parce que gis nañ le cas de l'exemple bi may joxe ci Zidane laa koy joxe. Zidane dafa jël lépp ak Real. mais après fan bi mu fa toogee lan la fa mujjee jëlee. xam nga après par la suite lépp lu mu fa defoon nëbbu na. donc foofu laay expliquer équipe boo fa nekkee jël fa li nga fa war a jël lépp da ngay changer aussi dem ci beneen équipe jéem fa triompher jéem fa jëlaat dara mais pas munoo rester ci équipe boobu parce que équipe bi bis bu nekkee dem ba nekk ci ba wàcc par exemple wala ba defatul résultat là da ngay tàbbi ci échec te loo defoon boobaa day nëbbu quoi. c'est ça donc mu nekk lu am solo Sistapha yow yaa ngi supporter équipe bi wala. yaa ngi supporter kii yaa ngi supporter ban équipe ngay faral di supporter. man Real da lay supporter. Real donc yow tu étais d'accord que
que Real mënoon na jël victoire bi quoi. ah bien sûr. ok nooy nekkee doomu Sénégal di supporter Real nag. ni ku nekk fi nga sentir rek. d'accord loolu kenn mënu si dara xam nga tricher baaxut. loolu kenn mënu si dara. waaw mi ngi noonu nag te man moom vraiment du ma tricher man moom football du ma seetaan football mais man Real xaw ma nag lan la dama ko bëgg équipe bi dama ko bëgg rek te yàlla tax. moom laa doon supporter en tout cas. koo fa xam Real. Real. ku ma fa xam. waaw Benzema da xam naa ko. Benzema. waaw. Benzema la ñëpp am parce que mooy dugal bii Benze goal. en tout cas moom aussi seen ballon d'or bi moom daanaka jël na ko. c'est certain moo koy jël. mais aussi moo ko war a jël. waaw honnêtement moo ko war a jël. xam nga dama. gars yi d'accord nañ ne moo ko war a jël quoi. non mais attends. mais soutien bi ñu doon apporter Sadio Mané ci wàllu boobu nag. waaw mais parce que peut-être que bu jëloon Ligue des champions bi ak ni mu demee ak nekk vice champion d'Angleterre. comprendre nga jël CAN bi. peut-être que amoon na ay lu tax mu war ko mën a jël. mais bu fekkee da nga xool Benzema actuellement. il est le mieux placé xam nga dama wax man du ma wax ci par exemple mun naa far. mais bu may wax du ma wax ci parparloo. je supporte le Liverpool parce que Sadio Mané lay supporter. comprendre nga mais bu fekkee cadre analyse la nag du ma indi far damay wax li nga xamante ni mooy yoon. Sadio Mané jëlul championnat d'Angleterre. jëlul Ligue des champions. te boo xoolee tey jii Ligue des champions mooy compétition boo xamante ni moo ëpp doole Sadio Mané li mu jël ren mooy la CAN. te Ligue des champions moo ëpp doole CAN. vrai ou faux. donc bu fekkee nag kee dafa jël Ligue des champions ci kawam pour man mooy war a nekk en avance ci moom. c'est ça quoi man selon moi quoi. bu ma sañoon Sadio mooy nekk ballon d'or. waaw mais nag problème bi mooy Karim Benzema aussi il a montré des preuves que ni wax dëgg yàlla moo ko war a jël. c'est ça quoi. il est assez dégourdi ba gars yëpp xam ne vraiment instant bi c'est le candidat idéal. pour vraiment remporter te moo koy jël ce ballon d'or. ok xalaatu keneen beneen joueur wala. non parce que xam nga Sadio damay ma revenir ci Sadio est-ce que bokk na ci nominé yi sax. 5 nominés yi. est-ce que bokk na ci. bu fekkee ni bokk ko ci wala 3 nominés yi nga xamante ni ñooy jiitu su ci bokkul naka lay mën a bokkee ci équipe. tey jii daaw jéeg biñ koy jox Lionel Messi. mais ñëpp xamoon nañu Sadio Mané cette année là moom moo waroon jël ballon d'or. bokkoon na ci nominés yi 4 nominés yi. moom la woon Messi si je me trompe pas. Cristiano Ronaldo ak dama fàtte ki ci des quoi. donc am na ci loo xamante ni mais actuellement bu fekkee ni ren bokk ci donc mënoo ko cee citer quoi. tout à fait alors mënuñu ñëw fii nag parce que il nous reste que 13 à 13 minutes à passer ensemble avec vous pour ce premier numéro de la semaine ci seen émission antenne matinale mënu ñëw fii nag vraiment te duñu waxtaanee li nga xam ne def na problématique fii ci Sénégal muy la question de l'hospitalisation au Sénégal rawatina nag ñi nga xam ne nag ñooy bébé yi nga xam ne jot nañu ñàkk seen bakkan lu toll ci fukk ak benn tout tànk yoo xam ne ay xale yu tout vraiment ñàkk seen bakkan ci ab lakk bu am fële ci Tivaouane ci hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh di naqarlu loolu mais également di massawu vraiment famille yi di leen jaale di ñaan yàlla xare leen aljana bu baax a baax yàlla mi nga xam ne lu ne moo ko sañ waaye tamit buñ ci jëlee sàgganteefu nit ñi donc di massawu vraiment famille yi di wax ne lu ñu metti la parce que doom quand même dafa fort Sistefa. waaw depuis ce matin sax ba may ñëw maa ngi déglu journal ñu naan 11 bébé la mais nee nañu 17 la. 17 nee nañu 17 déjà la 17. waaw nee nañu 17 la en même temps aussi ñaari sages-femmes xam nga 4 sages-femmes ñoo fa nekkoon. nekk en garde jour boobu. deux yi jël nañ leen def leen garde à vie. bon ma naan nag ndogalu yàlla rek fu ne lay ñëwee. parce que tey jii ku nekk ñaan nga yàlla xale ya fa nekkoon màgg parce que kenn xamul ñooñu bu ñu màggee lan la ñuy dooni suba.
kenn xamul man nag nee naa ni ma ko jàpp ni ma ko gisee bokk parce que dafa tàkk bu fekkoon dañu ñëw ay agresseur wala sàcc moo fa dugg sax ñu am lu ñu wax mais man nee naa ndogal la rek ndogalu yàlla vraiment métti na trop parce que ay xale lañu kenn xamul lan la ñuy dooni ëllëg ay xale lañu am na ñoo xamante ni jot ñu leen a tuddal ñu tuddal nañ leen ba pare ñu dem dellusiwaat parce que dañoo feebar bon di ma saw seeni waajur ñoom ñëpp nag di leen jaale bax métti na trop nag ay xale yu xamul dara affaire bi tàkk man moo ko déggee keroog dama tiit sax vraiment mu nekk lu métti Alaaji. waaw non mais xam nga loolu moom daaw ku ko dégg dina la naqari bu fekkee da nga ko teg ci cadre nit rek dina la metti parce que ni ko si Safa waxee xale mooy réew. xale moo nar a doon lu ne ëllëg mais nag waruñu woon doon dara parce que naruñu woon doon dara parce que yàlla moo dogal ci ñoom ni dund bu ñu dundoon ngay xalaat ni dinañ doon dara donc da nga koy teg ci cadre suñu borom moo ko namee nii rek boo ko tegee foofu peut-être que doo metti yëf yi mais boo ko tegee ci xelu nit ak moroomam ak nit ni mu war a vigilant wi ak nit ni mu war a sàmmee moroomu nitam rawatina xale da nga naan nañ ko saytu xool lan moo ko taxal quelque chose comme ça li ci njëkk mooy négligence dama ko ciy gis négligence ci benn côté ci administration hôpital bi parce que bu ñu demee ba court-circuit paraît-il la ñu wax ni moo ko taal court-circuit di am lu toll ni hôpital court-circuit di ko taal loolu négligence mënu koo ëpp doole hôpital pour man ki fay ñëw xam nga par exemple ki feebar tëdd par exemple moom mënul sax yëkkati boppam kooku bu dee tàkk mag laa lay wax de mag bi boo xam dafa tëdd feebar am na ci loo xamante ni mënalu ko boppam dañ ko koy mënal kon kooku bu fekkee ne dafa tëdd muy tàkk te mënut a jug daw c'est comme kooku moo mënul loolu asuma ak liir bu koy xeeb donc daf ci am loo xamante ni pour man négligence su administration bi la parce que waroon nañu veiller bu baax a baax ci électricité bi xool ba xam électricité bi mi jaar na yoon quelque chose comme ça ba loolu warta mën a am mais aussi am na ci forme boo fa taxawee da nga koy teg ci cadre ndogal yàlla que ni lu waroon am la aussi noonu la demee quoi alors ñu gis ne Macky Sall également le président Macky Sall jël na ay sanctions le plus rapidement possible le ministre de la santé a été démis de ses fonctions le plus rapidement possible ñu wax ne également ñu ngi jël keneen koo xam ne teg nañ ko fa mais négligence boobu donc ça a coûté à quelqu'un. Ouais, mais est-ce que affaire bi est-ce que meroo ko ci mairie Yoff bi mairie Dakar bi sa waay am na ci xam nga nag suñu réew mi moom dañoo nekk ci loo xamante ni peut-être dara dina xew ñu rëq ndigg nit fekk ni jàpp nañu loolu nga jàpp ne leneen la quoi waaye man pour man contentieux la boo xamante ni war nañ ko régler ñoom ñaar ñu jaaree ci lii rek la ko rek mais daa perte mairie Dakar n'est-ce pas moo nekkoon tête de liste mairie Dakar ñu gañe ko bokkoon na ci kandaay sama waa ji moom ñu gañe ko aussi Yoff leen duma yu métti Bart ñu gañe ko Yoff gañe ko xawma je sais pas Dakar mais c'est normal que parce que suñu waa ji moom boo def résultat day nangu lu mu yor de d'ailleurs waxoon na ko gars yi non boo def résultat day nangu est-ce que aussi du problème bi ci la sukkandiku ne ko da nga ma yabal lu nekk mën na nekk je sais pas nag mais aussi ça mérite des sanctions ça mérite des sanctions parce que bu fekkee ni par exemple lu mel ni am na ca mu nekk ci tutelam donc ça mérite des sanctions tout à fait pour ëllëg beneen ministère wala ministre de la santé bi ñëwaat dina veiller bu baax ci hôpitaux yi mu nekk donc lu am solo sama gars yi di leen encore une fois jaajëfal ci seetaan bi ngeen ñu seetaan fii ci Senewood TV di leen wax ne mun ngeen abonné continuer di abonné l'abonnement encore une fois est gratuit et ça se passe une fois seulement concernant cet abonnement là alors les gars on est presque au terme de cette émission là ñu ngi waajal di tàggatoo di wax ne c'était la première partie de votre émission antenne matinale et bien la deuxième partie va être beaucoup plus une animation mbalax avec Sistafa Alaaji yow nag war nañ la gis ci yeneen fànn également lu dul rek antenne matinale parce que ñu ngi la doon xaar peut-être li nga xam ne mooy arrivé sëñ bu mag bi muy fii ci Massalikul Jinaan ñu ngi si doon sóora xëy na peut-être da nga dafa fekkoon mu xat rek non dama xatoon parce que xam nga wàllu parce que Alaaji nag yow nag da nga bëri ay kii ay dugg ak génn ak yooyu noonu
ça veut dire xam nga dem fii génne fii liggéey fii génne fii jaar fii yite yi ñoo lay tënk daal. non je ne comprends pas. maanaam yite yi ñoo lay tënk daal. waaw non xam nga jour boobu. waaw restauration bi ñoo ko yoroon. d'accord. waaw parce que tout ce qui était restauration. ci Massalikul Jinaan. waaw Sëñ Saliou Thioune nañ ko jox. donc ñu amoon ci responsabilité bu voilà ci noonu ko dundee. waa neexoon na. wax dëgg yàlla neexoon na parce que dañu defar nañ ay waañ yu bari jour vendredi bi rek teg nañ 1000 mbana. 1000. waaw teg nañ 1000 mbana. togg nañ 1000 mbana añ. Sénégal gi yëpp ngeen toggal leen. waaw mais li fa nekkoon bari na de en tout cas de toute façon bon benn nañ mbooloo mépp ah. benn nañ mbooloo mépp. te waaw Alaaji nooy def ba nuyu ma sëñ Saliou Thioune. waaw mais am na benn soppeem bu nekk fii. incha allah dinañ fa dem incha allah dafa dem Bordeaux démb ci guddi. mais il va bientôt revenir 3 semaines rek la fay def. macha allah donc noonu la demee loolu moo tax Massalikul Chiti trop pris. parce que dama nekkoon ci waañ bi. mooy yi ma wax rek yitte yi moom da lay. waaw noonu la demee. noonu la demee et puis xam nga man bokk ci cellule de communication bu kuréel gi. bon d'habitude am na ci lu bari loo xamante ni. bu waree am. comme ñun ñoo yor kàddu gi. bon am na kii yu bari yoo xam ne ñun ñooy wax quoi. donc booy gis des fois lu ci ëpp ay plateau télé maa ngi koy def. ci koor gi comme veille du 7 avril beeg yooyu yenn télé yi ma doon dem di def plateau. ci turu kuréel gi donc dafay permettre à ce que des fois da ngay xat de trop ba lu bari doo ko mën mais t'inquiète. Sénéwood. waaw Sénéwood sama Sénéwood la. waaw. yow loo fi bëgg. ma def ko fi dama ko fi def. macha allah. waaw yaay fu liggéey bi nag xaw na ma tënk trop. aéroport bi yaay borom fii nag. waaw yaay borom fii parce que maa ngi vraiment rafetlu sa disponibilité. rafetlu également sa générosité parce que nit amul lu dul loolu quoi. dafay baax ay nit boo nekkee ñoom ngay leen di seedal li baax. li rafet ci ñoom. te gis naa ne yaa ngi partagé. et c'est assez généreux de votre part et puis di la ñaanal yàlla. di la ñaanal jàmm également. di wax ne am na ay projets yu nekk suñu kanam. yu si mel ne ay projet série ak yeneen ak yeneen. xëy na peut-être nit ñi casquette bi nga xam ne mooy casquette animateur bi ba fi toogee lañ xam mais ma vraie casquette c'est la casquette de réalisateur bi nga xam ne moom laa nekk au niveau de RTS. donc muy kër ga mag gi donc c'est l'occasion de saluer tous mes collègues. di leen jaajëfal bu baax a baax donc am nañu ay projets juste pour vous dire que am nañu ay projets yoo xam ne ñu ngi ci te incha allah bu ñu yàlla mayee talak fekkee rek incha allah dinañ si gën a yegg incha allah. en tout cas mention spéciale à toi si disponibilité bi ci générosité bi ci teggin bi également parce que je vois que yaa ngi développé beaucoup de choses ak beaucoup de respect beaucoup de diplomatie. Et ça prouve kilifa bi nga jege ak kilifa bi nga xam ne pratiquement yaa ngi ci keppaaram pour évoluer muy sëñ Saliou Thioune di wax ne man soppeem la vraiment. mais soppee ñëpp la waaw donc di parce que bu dul dara dimension intellectuelle bi muy demee. non moom man Birima laa ko tuddee Birima laa ko tuddee. xam nga dama tuddee Birima. du wax. doo ko dégg mu wax. te ku waroon mën a wax la nag. parce que yaay xalifa sëñ Béthio rek moom. war ngaa wax. mais il agit sans faire de bruit. moom le moteur tranquille laa ko tuddee. sans bruit waaw moom noonu la mel. géral ma ko bu baax en tout cas ñu ngi koy bëggee bu baax a baax di am yaakaar ne ëllëg bés dinañ am occasion vraiment. dañuy am entretien. waaw am entretien exclusif pourquoi pas ak moom pour mu ne en tout cas gërëm naa la jaajëfal naa la di wax ne demain également am na beneen numéro intermatinal. mais du lundi au jeudi. le rendez-vous est fixé. waaw jeex na les amis le dernier mot El Hadj. waaw santaat bu wér rek ak amaat mbégte partagé waat ko ak ñoom parce que te émission tey bi may dugg si dama gëmmentu. waaw parce que j'ai pas dormi la nuit. mais émission bi dafa neex tellement que. te xam nga fi nga tàmbalee la. waaw man dama bëgg sëriñ bi. waaw moo tax. bi ngi tàmbalee rek damaa yeewu aussitôt. boo seetloo tey ni ma développé ci émission bi tey ni mu ci waxee sax musta am. noonu la war a demee nag. waaw noonu la war a demee mais da ngaa laal. man moom sama kàddu daa war a néew parce que ñoom ñoo war a. waaw da ngaa laal sama rabu ndëpp. li ciy wax naan rabu ndëpp da ngaa laal sama rabu ndëpp moo tax.
bi ma dugg see nga wax rek. aussitôt sama nelaw yi dafa naaw. ma xam nga. encore une fois di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg. amiin et puis ñëw gi mu ñëw Dakar. ba dellu. yàlla na def ay jeexital. amiin jeexital yi nag yàlla na doon jeexitalu jàmm. li fi am lu jiitu muy ñëw. yàlla bu mu amaat. amiin amiin moom it te it yokkute yi yàlla na ci bokk. ay fanam na gën a gudd. amiin amiin xam nga moom bépp kilifa diine. bépp kilifa diine amiin. boo xamante ni yaa ngi ñam ko tarixa moo xam ak feneen foo mënti nekk. donc kontaan nañ quoi kontaan nañ te sentir nañ suñu bopp ni. wax dëgg yàlla xéwal dugg si na ci de xéwal boobu yàlla na saxaan baax ba na yem Dakar rek. yem dugg tasaaru ci dans toutes les 14 régions du Sénégal. si Safa yow moom roq ba mu mokk moom sa yëf la moom si kanam tuuti rek nga roq ba mu mokk. voilà di am contentement bu baax a baax di nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne depuis sama tey ñu ngi ànd ak ñun. chaque jour dama koy wax ni naa temps dafa cher ah. te nit ku jël temps bokk ko yow rek. mënoo def lu di ko bëggal xolam di neex. di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk suñu baax a baax comme ni nga ko waxee. suñu Mountakha Mbacké Bachirou. yàgg fi loolu te yàlla bàyyi ko fi ci kanam ak kanam. borom mbégte mi borom réew yu neex gi ah. yàlla na yàlla def jàmm di ko ñaanal kilifa diine kilifa aada yëpp nag ah di nuyu sama bàjjen nag. sama bàjjen nee nañ bàjjen mooy baay. sama bàjjen sama rakku papa la. donc sama papa ñoo bokk ndey ak baay ma femme ma dem Cox Sédhiou. borom Espagne. waaye naa ko comme ay morom. bëgg ma ndeysaan bëgg ma fu mu jëm maa moom ñu ñooy ànd. maa ngi koy nuyu bu baax a baax vraiment. bàjjen nañ bàyyi ko am kër baay. am nga kër ndey. waaye di nuyu sama nijaay moom itam. tonton Doudou Sarr maa ngi koy bëgg bu baax a baax. maa ngi nuyu sama famille yëpp surtout sama maam jigéen aussi. d'accord. waaye du góor nuyu ma En tout cas, j'espère que vous avez bien apprécié cette session-là qu'on a essayé de partager avec vous. Antenne matinale, c'est comme ça tous les du lundi jusqu'au jeudi sur cette belle fréquence Senewood TV, les meilleurs du divertissement intelligent. On va se donner Inch'Allah rendez-vous demain Inch'Allah, même heure, 9h, 11h avec la Dream Team, l'équipe avec Aladji Mbaye qui est là avec nous. Et toutes les autres également qui nous reçoivent. Allez, on se quitte avec cette chanson, n'est-ce pas, si vous nous joignez qu'à l'instant. On vous donne Inch'Allah rendez-vous demain. Portez-vous bien. Peace out. Yep. Mais pas nice, non? Non, yaa ngi doon son bi ba xam maa ngi am son sama téléphone. Non pourtant fii laa ko doon xoolee xool ma ko sama téléphone sax.
yes la bëggee réew moo la tabee ma Abdulaziz Alilaay sama xii rëy na ba jar wër ni ko nettalee fekk nga bàyyaale ci yoon bu baax bay ci sawar ma way la yaa baax soo bëggee mu benn dal al amin soo bëggee laal xolot Seydi Aboubacar Aziz Ale Njaay waawoon lay sagoo keneen ay woyam dafa yes ni mu bëggee baayam fonke ni al amin la bëggee réew moo la tabee ma Abdulaziz Alilaay sama xii rëy na ba jar wër ni ko nettalee